Mboki auditeur Séré Radio ngir dab sen banner élection présidentielle 2019 ci Sénégal Séré Radio nek fi ci Angleterre dina and ak yeen ci élection ci ngeel ben ba bassen jeexantal ba lolo tax mu fassiyene leena jox ay xibar yu wërte woor ci élection yi ñu tan na ay région yu bari ci bir Sénégal ngir yobbu fa suñuy ndaw fu ci melni fofa sa Ziguinchor Alex Sagna dina fa nek sa région de Louga ci bir Djolof Doudou Tian mo ñu fay nekkal ci bir Dakar Grand Yoff dinañ fa am ki nga xamne mom mo nek Fatou Dakar ville dinañ fa am ki nga xamné mom mo nek Dam Ndiaye waye sa région Fatick fa nga xamné fofu la njiti rew mi dekk Kalen Fay nekkal di Makayre Ndiaye ñu gën ko xamé ci Didiema kon mbokk yi yeen ñi nga xamné yeena nek bitim rew élection yi da ngeen and ak Séré Radio nek fi ci Angleterre dina melni yeena ngi ci bir Sénégal Séré Radio dal moy sen radio liko taxaj ak moy xibar leen xibar bu wërté woor communiqué bi nak ki nga xamné moy directeur radio bi Tamsir Diouf mo leen ko doon baxé Salam alaykoum man la Tamsir Diouf yene ngey deklu Séré Radio xam ngeen né lifit naka lañ koy téssa programme bi la ñeu oyé open mic time bi want open mic special la nité xam ngeen né élection ni Sénégal mom dé dembalé ñu def élection bi so lifit naka demba na gënë nañ tay gënë ni fi ay ressources bari fi ni suñu team journaliste ki nga xamné suñu senior reporter bu nekk Sénégal moy DJ mak fofu nonu amna yeneen journaliste nga xamné yalla ñu dégg demba ñuy firi la lan la lifit naka la lifit bi démé demba ci soobé tay dé demba ci goudi ñoon demba ci soobé ngoon ak goudi yema fi won ak sama gaay yi fi naka am ki DJ mak barka demba tam defon nañ fi ni ñu am fi ni naka lañ koy test DJ mak ak Doudou Diouf so lifi naka tay mom dañu def analyse xam ngeen lifi naka Macky Sall mom obviously Macky Sall gagné na li kay mom Macky Sall mom ak mo gagné lifi bi so xamna ñu bari surprise nañ nak wante ñu ma am ci lifi bi nañ ko discuss nañ analyse lifi resource yep après ñu waxtan ci mbir li lan la meme ci en sen ñu ngeen xamné domi Sénégal ngeen nek fofu nonu ni tay yena dem mo dañu wax ngeen dem tani ngour ngeen tana ci ngour Macky Sall la mom ngeen tana so anyway nañ duga nak lifi naka ma introduce man ñuma ci panel bi ñuma am ci panel bi xam ngeen Doudou Diouf présenté la fi ni yaga na fi si lifi naka lay ko mo dan presenter lifi naka série religieuse bien religieuse show bokon si ak bien open mic programme ak yenen tay yenen yi nga xamné def ko ñu ko dan def fi ni Doudou ki DJ Mac journaliste la professional journaliste man duma journaliste man reporter rek la lifi naka lay ko tess mom professional journaliste la journaliste bu mak ci Sénégal fofu nonu mom tamit lifi naka lay ko indi nañ ko fi mu amna modé presenter lifi naka ñaari programme un show bu ñew bo lifi naka am kirinen ngal ngal ne ak setsima samedi bu jot so anyway lifi numa xam ma def rek numa yaax dama waste time sama indi len ñu wax ñuy wanté mbokk yi ma sta tv Doudou Diouf jang salam nga def Hello Doudou Diouf. Tamsir, Mario. Na, merci. Mario. Maneko ñu ngi lan ñuy wantel mbokk yi. Wa sere. Wa ma ngi len di nuyu ñen ñep. Kon Tamsir jëlal, ma ngi nuyu auditeur yëp. Et di len gërëm ci déglu bi aussi. Ok, jërëjëf ñu ngi lan ñu ngi la fay. Ma indi keneen moy ka DJ Mac, DJ Mac ñang ci lan bi yang ma dégga. Hello DJ Mac. Wa ma lay dégg Tamsir. Mané ko nuyu wanté la mbokk yi yo tamit. Wa ma lay dégg Tamsir, ma ngi lay dégg. Wa ma ngi nuyu auditeur yi nga xamné ñu ngi bayé xel ci radio DJ Mac la, Makayre Ndiaye ñu gën ko xamé ci DJ Mac. Di leen di sante, di leen di gërëm bu baaxa baax. Tamsir, jërëjëf. DJ Mac resource si obviously xam nga yo yañu nekkon fofu non demba ak sa team journaliste nga xamne ñu ngi tassare won bi Sénégal fofu nonu yow si fi naka resource si nga yiñ gene demba ak yi nga xamne fu nekk fane li gene nenko yi nga jox tay yi nga xamne post la ko sin facebook page bi li daf la bet ndax lan yow si sa glifi yow sa analysis la nga fox yi hen bi resource yi nga xamne mom la gene amna do après na laaj Doudou Diouf mom na merci li wante bu bëgg ñu mësta yow rek DJ Mac
jeuf tam sel jeuf dudu jeuf ñi nga xamne tay ji ni ku nekk ci ñun da fo wara indi gis gisam dama bëgg rek pour ñi nga xamne ñu ngi déglu ñu xamne suñu analyse rek lañuy def limay wax man Makaire Ndiaye man la concerné nekkul lo xamne aussi tam dama nekk juge wala leneen mais ku nekk ci ñun boy yagge yëngatu ci UMLS ni am nga droit né man dé ni ak ni li la ma sama xel may li ak li ak li la mën na am nak man lima wax mu bañ am wala nit bañ ko mëna japp mais limay jël dal mom moy kané fiñu toll ni moy résultat yi moy résultat provisoire yo xamné tay ji ni liñu mëna wax dal moy kené yag nañ koy def parce que média yi dafa am rôle bu am solo bu ñuy def ci élection bo sétlu élection bu amé ay patron de presse yi manam organe yi dañuy déplacer wu dem ba ci fi nga xamné fofu lañuy voter dem ba fa nga xamné fofu le résultat yi di amé lo xamné tay do joko ak doobi juuf mu la koy jox di dédé journaliste yi day wacc ba ci terrain bi dem xol li nga xamné mom mo fa am publier ko chef de bureau bi publier ko bu defé fofu mujjé ko des fois aussi tam dañuy dem ci préfecture gouvernance dem jëli fofu information yi nga xamné tay ki nga xam mom moy président bi nga xamné mom moy manam walu administration tay mom mo fi nekkal gouverneur nekkal préfet nekkal sous-préfet fofu ngay dem jëlé jiko fofu nonu jox ko ñi nga xamné ñu ngi déglu parce que li tax ñukoy joxé ay tendance bu ñu amé comme par exemple nit ki dafa am droit ci information information moy la manam xibaar bi tay ñi nek ba Europe amnañu droit ñom ñu am xibaar way na nek xibaar bu wërté woor nañ na nek xibaar bo xamné tay bo sétlo séñu limu def rek bari ay def way amnañu xamné duñ ko def dañuy tok Dakar ñu connecté am li ñu am mais sérieux bo sétlo dafa wacc ay repérateur man ci région de Fatick lañ ma yobbu tay kenn duma wax Niakhar la fa amone ken duma wax la amone Fatick ken duma wax la amone Foundiougne ken duma wax la amone Djilor ken duma wax li amone Sokone parce que man ma demal sama bop ma joxe resultat nga set Alex Sagna mo ñi nekkalon Ziguinchor momitam même chose Doudou Tian nekkalon ñu Linguère momitam même chose nga xolne aussi tam Fatou Endo ak ñom dam nekkalon ñu à Dakar ñom itam même chose lañu joxe mom lañu résultat yi liñ ko mëna jappé moment biñu tolli xam nga Sénégal ciowli dafa bëri won bo sétlo buñu ñëwaaté touti ci gannaaw dañ ñëwon parrainage bi du fi nekkal ni naka te crèpe ñi waruñ ko ko dem parce que dañuy sacé deuxième fichier mo am lu nekk mo am té tay bo sétlo opposition ñu dem ba yalla def tay ji ñu nekk juroomi candidat yoyu mom mo nekkon ñu fatali ko ñi nga xam ñu ngi déglu muy président Benno Bokou Yakar muy Macky Sall ak ki nga xam mom moy Idi 2019 muy Idrissa Seck mais aussi tam wa pire El Hadj Issa Sall ak ki nga xam né aussi tam mom mo nekk ma diké ñoo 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 doon laacc réew mi biñ ko laacc ku nekk ci ñoom nak dem nañ ci mbagn gatch gi seen nit seen représentant yi ñoo nañ def nañ vote biñu défé vote di nga xamni mom lañu mëna jox pour l'instant ñoo liñu mëna gis liñu mëna analyser tay ci walu tay bu nekké né dañuy wax rek la nga xamni tay ji ni ka jitu ka wara mujj ak yoy est ñu japp mu mëna japp ñoo wax Macky tay nangu dañ partout ci Sénégal nané tay ji ni bu doon raw gadd la mom raw na leen bu baaxa baax mais kan mo ci teggu nak mom mo nekk Idrissa Seck mom mo ci teggu sonko soga ñew légui nak les autres candidats soga ñew mais bo sétlo tay ñu bari sonko surprise la sino parce que dañ doon yaakaar sonko waral na mëna nekk des war bu ñu deglo bu ñu fatale ko kérok bañu wax né na leen pire élection yi ñew bettel mu na ci pire waxon na leen ko man leen mbettel mun na se am sonko aussi tam ni ngi koy jappé deug mbettel mun na am ci li nga xamné vraiment candidature am ak li nga xamné am na ci élection yi légui nak ba sétlu premier tour ak deuxième tour bo gisé bëggu ñu wax de trouvé li am na parce que dana la doon conseil constitutionnel mom mo ci def mom mo joxé di ci juroomi fan dana ñu wax né li mom mo am wala lé mais ñun de li ñu mëna jaar moy kené man limay wax man la concerné pour man deuxième tour yaakaaruma mu am yaakaaruma ko nak man am nak waye man yaakaaruma mu am bu résultat yépp gënné ba li nga xamné tay yi loolu la yoon wax ak ni ko ni nga xamné non la koy différencier bu opposition boole li ñuy boole bu ñu paré pour man tay li tax mo wax ko moy gëna bo sétlo région yépp d'accord lañ ni Macky Sall mom moko gagné bam def région bu Thiès liñ jottagum même département Thiès amna fo xamné Macky mom moko gagné parce que loolu itam il faut muy leer ñu jëma encore bo démé ci région Sédiou
teju muy gudomb di bunkiri yoyep président Macky Sall mom moko fa gagner nga gis aussi tam Sonko fimu gagner mom mo nek Ziguinchor d'accord nañ fofu mom mais bo seto nam ko gagner du 100% nga demande encore tam nga xamné mom mo nek Djourbel aussi tam il dit 5 mom mo fa gagner en résumé là man d'après mes analystes mun am nak mo parce que nit là mais mun na japp né man sérieusement deuxième tour mo ne sam premier tour fofu la mbir ni di jété buñ fa bajo le président Macky Sall sérieusement sénégalais voter nañ ko té taux de vote bi dafa gëna yok vote bi taux bi dafa gëna yok parce que Ablaye Wade dafa waxone bu ken voter né gaay sanctionné né gaay ni ñoo gëna voter ni ñi dañoo voter té ni ñi dañoo jox match bu baaxa baax kaddu gi xawma nak lan mo tax ñu joxoko xawma ndax ci programme la xawma ni lan lañ def ci souf xawma lu mën ta xew en résumé dal loolu pour les gens ba bay ngeen continuer yéne tax jox seen point de vue bu amé leneen lu ngeen di laaj do xamné man mënu la ko répondre ah ma répondre ci ci tenka loolu jeri jeuf am DJ mak li nga wax degal di fi difé nak dama start ci force ma start ci li nga wax signifie nak série radio ñu tassare nit ñi ci di dem ci bir place yi dem set nit ci am na ñu xamné dañu tok ci sen place fu ñun du ko sétan ci TV ak yu ñu di bax bay resort yeen nak mom suñu timi journaliste yeen mënuma leena gërëm bu amul at yow ak journaliste ñom ñi nga tudde fi Alexania ki nak Fatou Dieng ak ki nak lañ koy tess Ousseynou Sow ak ñepp ñi nga xamné ñu taxawal fu ñun demba taxaw ni sen taxaw bi refet na ni sen ñom dañ dem ci place li fi naka lañ koy yu so ci genn ñu ñoo wax di ñu ko sen li fi naka lañ koy di dem di interview nit ñi ak li fi naka di ñu tassaral xibaar gi fi ni so ñun toguñ kérok li fi naka ci li ni so li fi naka lañ ko li nga wax deggal so ma wax ci lool non rek wante po pare na duggal Doudou Diouf mom tammi mi bay mi wax ci touti rek ci li fi bi resource ci wante man ci anyway duma laj gum bu question bu dama xaragum touti sax won telefi naka lañ koy testa gisse man resource ma sen man yi ngeen ma jox man demba li ni lifi naka is contradicted fu contradict lifi naka lañ koy testa lu Dakar actu waxone di xé Dakar actu une population sen so sen pool ba nonu is de way off de was totally way off ni xé lifi naka lañ koy kuñu ku len ko based on those resources dum ci ten de sauver bi nga xamé defone nañ ko dafa melni di jam di ki naka lañ ko Macky Sall dafa am pour dem round 2 wante ñu duggu ci mbiri round 2 ci si ñël ben touti xama indi du am Doudou Diouf mom tamit mi wax ñu kadom si li fi bu ni election yi demba bi ak resource yi nga xamne mom lañ gëri de ci gëné Doudou Diouf man ko gis ci line bi dé hello Doudou Diouf ok mungi man ko gis ci line mo taxuma le fi da melni ni la wala dé yépp gi fa Doudou Diouf jamu dégga waaw ma lay lay def ma dama mutam ok nga mutu ok bu nga duga fum nek ni kontul mala wax jerejeuf francis jerejeuf di jermak ci election yi man duma wax dina wax ci resultat yi mais ci cadre général muy ay laaj ci sax lay wax danaka ay laaj ci lay doon resultat yi lutax mu wara demé ni bon man nak fi may waxé fimay tibé du bok fi nit ñi di tibé parce que ma ngi wax résultat dans un cadre d'un pays libre ak résultat yo xamantene pays bo xamantene amagul indépendance la man sama question moy est ce suñuy élection sax amna ndëri est ce suñuy élection amna ndëri dès le moment ko kuñu mënta fal bo mënu libérer réew mënu jël décision lo mënta diggé aussi da ngay wax lula neex dès le moment que réew mi wax moko voilà fofu nak ma jëm ci résultat yi nga xamantene ñoo jëm muy lenn un man élection yi mosuma intéressé parce que pour man amul enjeu amul lo xamantene dal war na ko mëna indi Sénégal ci lo xamantene bu nekkul un candidat bo xamantene mën na génné Sénégal ci boomu ndiam gi nga xamantene mom la nekk man gisuma ci benn intérêt mané lenn am di may gëna laaj ci fichier électoral bi ñepp xam nañ né c'est pas crédible lolu ñepp xam nañ ko am nañ fichier électoral ñu koy défé parce que Omar Bongo waxon nako kan moy organiser ay élection ñak ko kan mo organiser élection le ministre de l'intérieur muy benn question ñaarelu question bi xeyna peut-être ma
man na né surprise ci résultat ndax la Afrique bi nga xamantene ba légui ci colonisation la né yaakar na bi moy élection bu jëk ñu gis candidat bo xamantene ñëmëna yëkëti barama né ñun dañoo wara am mom suñu bop buy sonko amagul won ñuy wax ñu koy wax fepp ci aduna bi yi fi sax Italie def fi doon riir. Est-ce que Sénégalais dinañ ci profiter lañu waxone mëna mom sen bop mu diké résultat yi ma jël carte par exemple même boudé fichier électoral bi c'était crédible bu boba dina nek ci grande déception mais déjà fichier électoral c'est pas crédible incrédibilité bi mi ngi commencé mi ngi ci xawma ñaata million d'habitants 16 ou 14 15 millions 10 millions d'inscrits, les votants, xamaguñ ko, xeyna peut-être autour de 4 millions. Mu melni dictature. Ndax mënuma comprendre, am 18 ans té waruñ la mëna gënël sa candidature. Bu dé fi Italie, bo amé 18 ans sa carte électeur dalay fekk sa kër directement. Kenn xamul ndax da nga voter wala da nga vote, do voter mais dalay fekk sa kër. Té dañ lay wax bu yagge té jotto ko, da ngay dem sa commune ñu jox la ko. Wala jour bi ngay voter sax commune yepp ay ubi da ngay dem commune ba tay ci nga jël sa carte dem voter buy ay manquement yo xamantene gouvernement yi ñokoy def peut-être ñi nga xamantene ñoñu mom ñolé koy conseiller pour indi ay trouble parce que kenn du wax né au Sénégal ñi voter ñoo représenter la population représenter wuñ ko mais nak nañ duggu cadre bo xamantene par exemple ñom ñoo ko représenter ñu genn cadre bi may waxé ñom ñoko représenter élection yi surprise bu mag mu melni pays bo xamantene bëggul genn ci bo mu jam dafa melni élection yi man la wax loolu la ma jox ndax gis nañ depuis bi fi wati joggé scandale dañoy yokku tuba bi dañoy gëna délu ci allo tamdé Mang la dégga. Kon lolu bu amé Touba bi dina délu ci diñu mom Sénégalais yi voter en masse pour un candidat bo xamantene day jël ses ressources joxé ko koku man je me dis que Sénégalais yi man surprise générale lolu mo meuna nek surprise pour man DJ Mack. Ok, jërëjëf ci lool Doudou Diouf jërëjëf. Le fait naka lañ koy testé analyse ci le fait naka lañ koy testé Sénégalais presidential election mi nga xamni gëna demba amna yu tay am yu fi naka lañ ko DJ Mack afa am yi nga xamne yu dess ci sa xam amna yu election resource yi dess ndax la nga yépp gëna nañ fu nekk ni. Hello DJ Mack xamane mo Allo oui allo waaw duma xamane deng xamane deng la question mala laaj yow fu nek ni mané ndax yépp election resource fu nek yépp gënë nañ wa amna ju déssé ndax amna dafa am ju déss amna resultat yu déss ndax yépp jëp gënë nañ fu nek ni té yam nga sénone di bénn document mo paré na retrieve resource yi nga xamné mom la amé fi ni duma bëgga laaj té moy ndax yépp non continue mu nga continue xam nga fimni ni yoyu ñu la ñu man résultat yi nga xamné yi nga jotagum comme par exemple tay jini ko jël par région ci bir région yo ci tam da ngay calculer tay jini liñu mëna calculer moy li nga xamné mom mo nekkagum ci bir Sénégal mais bo setlo diaspora bi la fa nekk ak fenen lolu tay jini bokagul ci ma jox la benen exemple aussi da ngay jël exemple nga jël ay nga xamni mom mo nek Casamance tay Casamance bopam xam nga ne am ci côté taux de participation bi fofu non dafa gëna taku ci ñi nga xamni ñom ñoo nek suñu mbokk sud yi fofu non ci côté vote bi ndax bo setlo tay ci département bu Oussou yi fofu bo setlo tay électeur ya fofu car machallah parce que bo setlo 29750 nombre de votants fofu non ci Oussou yi
nga gis ni ki nga xamné mom mo nek manam benno bokk yaakar bu Macky Sall mu fa am 8707 nga jël ki nga xam moy Idrissa Seck am fa 406 sonko ñanta la fa am sonko mu fa am 9209 Madi Kenya 100 la fa am Eladji ki Sall am fa 231 dama lay fatali tout rek après ma ñeu répondre yenn ki nga dem Bindiono Bindiono aussi bo setlo fofu ci Bindiono le président Macky Sall mo fa am 27398 ci Bindiono ki nga xamne mom mo nek aussi tam idi am fa 2160 sonko am fa 51438 xol nga différence bobu nga ñeu Madike am fa 367 Issa Sall am fa 472 mais ben jangama gëna def si voter bi légui sénégalais yi xamul ni ñi voter ba légui sénégalais yi am nañu bari ñu xamné xamul ni ñi voter parce que bulletin yi bo sét au niveau départemental day dem ba 900 et quelques mais kon ñu war nañu mëna xolat bu baaxa baax manam bala élection di ñew mu jar ñu def ay sensibilisation ci radio yi ci télé yi ci réseaux sociaux yi nit ñi xam nan lañuy voter lan moy bulletin nul lan mo waral bulletin nul parce que tay jini da ngay ñew perdre sa temps ñew té bu fofu bu fa ñewé ñi nga xamni ñom ñoo nekk ci bureau bi amuñu droit né la jëlal ki duggal fi jëlal ki defal ni mais nak ñi nga ñom ñoo nekk ci boutique ñom ñoo la indiqué mais la bo demé ki ngay voter enveloppe bi ngay jël ñani mais des fois da ngay gis ño xamné dañuy ñëw so duñ duggal kayit yoy dañuy sopp pour def lénen surtout sama mbokk poli dañuy jël kayit bobu nonu pour lénen duggal ko ci sen poste des fois candidat bañ wara voter luñ ko vote téne ki xaarama def ko fi sama poste bi ñeneen ñi xaarama jël yépp duggal ko ci biir enveloppe bi lolu bulletin ni lay doon yoyu bokku na ci encore ci lox d'après suñu analyse mais moment bi may wax ak yow d'ici 3 jours ki nga xamné mom moy conseil constitutionnel mom moy joxé mom moy wax li nga xamné li mom lay yopone li mo bu paré nak amna benen institution mom itam mom moy digël la nga xamné conseil constitutionnel jeexna légui nak ñu jël bu dé premier dañ maké na sa problème c'est terminé japp né loy am buñ togué nak def sen calcul né non deuxième tour mom do deuxième tour am ndax li ak li la benen institution bi mu ñëwé dëgal ko rek c'est terminé loolu lañu def parce que nak Sénégal loolu mo fi né doudou ma ngi dégg sank ci sa wo nga né manam candidat bi xone dañu gënë gis nga man je pense que ba légui comprendre rago pour bëgg jot réew ku nekk programme gay da ngay wax sa programme rek bo seklo même Macky Sall Ablaye Wade Abdou Diouf sen programme lañ doon campagne bu ñëwé mu c'est impossible da ngay wax pour jotté réew mi bo paré nak amna lo xamné bo fa xessé ba yexi bon mu ne su ko fé dindi rapidement Ablaye Wade jëm na fé di les français mu ta nak c'est impossible parce que nak ñom dalay jappalé pour nga mëna dem yow tay jini Sénégal bo fi amé pétrole tay jini pétrole ñuy waxu yow yeb mais bo seklo tay jini buñu tuba bi jappelé mënuñu exploiter suñu pétrole nan lañ exploiter amuñu lay moy tay bo setlo même étude yi nga def tay jini ba mën ko am tay jini yow balang koy def il faut nga dem à l'étranger lan mo la yobu à l'étranger yow momu kenen nonu kon ya des choses yo xamné buñu taxawé fi né dañuy génné ci mbombi jambi né comme ça du nekké nonu mais liñu mëna wax moy kené sonko dafa indi won un programme wax nit ñi lim bëgg Macky Sall dafa ligui ba paré né may leen ma may yeggali sama li yaay dégg ma diké ña taxaw né ni lay défé sama programme commune bu nek na lay jox des milliards Issa Sall da ñew né man li ak li damay défar jikko ñu son jokkat damay changer le système bi mais système bi mu bëgga changer est-ce que ñun bëgg nañ ko changer est-ce que limuy wax gëm nako ngen bal ma mais dafa nek lo xamne sénégalais tay dañu tollu fo xamne sa ay ñom dañuy xol la nga xamne li moy intérêt peuple yépp ñom ñu def ko parce que Macky tay jini la tax ñom sénégalais li ci gëna bari jox ko cadeau mais même bu nekkone li ñuy wax nekku ci ñom mais tay jini da ngay nangul commencé na un programme bayiko mu yeggali mandat bu dama lay jox ben hello doudou DJ Mac Hello.
wa ñu nga dégg du am DJ ma continue ok wa nan ngay ñëwé ci nguur ni mu nexé nga taxaw leen hé wa ñu ngi ci fékkone nga tok ci nguur nga né ni mu nexé nga leen hé ñu ngi ci fékkone juroom ñaari at yoy té da ngeen koy wañi def ko juroomi at nit nak ñaari yoon la wara mëna tok bu togé ñaari yoon fukki at yoy ñu bu fi deful dara na dem keneen ñëwaat lolu tay jini mom mu def ko commencé quelque chose luñ ko bañ sérieusement na luñ fi liggéey té état continuité la amna lu fi ablay wadé dé ñëw na continuer ko même bu nekké programme mais indi na même programme bo xamné jël programme Abdou Diouf jël programme ablay wad bolé ko yépp indi Sénégal émergent mu né len vision 2035 mais mom xamné né 2035 du fi top mais bëgg na 2035 Sénégal wara mëna joggé ci yenn ni kon mom la Sénégalais yi comprendre man sama analyse rek lay joxé mom la Sénégalais yi comprendre mo tax ñëw ñu né ki nañ ko votel jox ko limu bëgg bu défé mo mëna liggéey votel liggéeyam quanta nak ñeneen ñi benen bi aussi limu mëna analyse fay Macky man da premier analyse moy ki né Macky dafa wacc ci ce terrain bi dem fekki gaay té benen bi aussi sam dafa nax aussi opposition bo sétlo avant élection di ñëw mo pensé na di inaugurer mo passé na di wacc ci terrain bi di wax ak nit ñi commencé nit ñi comment leen won na leen ak li la def ni am na ni ba nit ñi ñepp comprendre ko waye ki nga xamné nak dafa yoré né dafa dama bëgg def li té dafa gul dara té gagul ci dara dem jox sori mais ki commencé comme yéggali bu paré na nga né acca diw kay def li wala kay def li en résumé bon limo wax bari na mais ci teunk dal man limo mëna japp moy que né sénégalais ñom ñoo yéw Sénégalais ñoo comprendre mënoo leena jox ben discours bi ba mën leena convaincre ci yéne de ñuy tok di analyser ay borom xam xam kessé nak ñoo fi nek amna lo xamné xam nañ li mëna nek xam nañ lu yénu mana ak lu yénuul mana ci teunk dal loolu ma ngi lay di déglu bu nekké amna leneen lu ñu ngeen mo fi mëna laaj ci loolu néna mais dama bëgg ñi déglu dañ xamné li sama analyse bop la dégg la comprendre pa fi paré mais yaakaarna yow comprendre fi may waxé man waxuma la ñun ñu dakk tuba bi togal suñu bop dama ne ñu mom suñu bop mëna décider li nga xamantene suñu alal naka lañ koy géré xam nga mo bax li ma wax parce que rew bo gis fi même fi Europe fi même fi Italie am na ay entreprises étrangères yu fi nek mo wax la ko mais dafa am ay limite parce que bi nga xamantene entreprise privée bi gëna mag ci presse fi ci Italie entreprise bi gëna maxi presse privé la dé mais bi nga xamantene français ñew nañ ci bi ci dugg état bi mo jox entreprise bi do len ko jël ndax lan dañoo am indépendance mais lolu yow Sénégal mënoko ndax lan momo sa bop indépendance la wax waxuma ñu dakk nit ñi mais am États-Unis sax amna ay entreprise étrangère yu fa nek donc fi may waxé ak fi ngay waxé du ben man nga mom sa bop meuna décider ban entreprise moy ñew sama réew ak ñaata lay am ci sama alal lolu c'est différent ak yow li ngay wax buñu démé nak ci li nga wax affaire vote bi sénégalais yi dañoo yé ma xamal la né plus de 50% des sénégalais duñu voter programme aucun candidat dañ leen di wo kay leen voter lolu mom xam nga ko sax dama bëgg plus de 500 des votants xam nga li ñuy voter voté wuñu sax programme dañ leen di embarqué dugal sa dem leen voté leen donc dans ce cas ki nga xamantene mo ëpp moyen moy pouvoir bi il a de très fortes chances pour mu gagner loolu mo xaw Sénégal bo né dafa nax opposition bi naxul opposition bi dañu am opposition bo xamantene manam c'est des gens malhonnêtes def leen jënd ndax ñaata ñoo transhumé ci mom ak opposition ci bok ñaata ñoo transhumé ñaari parti yi nga xamantene ñoo gën na ngam de Sénégal corruption mo leen tass té naxul kenn parce que gis nañ ñi ñuy toxo di dem ci mom ñi dañ leena corrompre ñi dañoo tilip baña dem kasso ak ñu fekki ko lolu ñepp xam nañ ko DJ Macky bala continue dulu Macky continue ah mané continue kon wala ma lay dem wala lolou la bëggol wax kanta nak defa dem wacc ci terrain bi si wacc na terrain bi parce que amna moins wacc ci terrain bi mais boudé sénégalais pour yéw rek
tay mën na né ci Afrique de l'Ouest sénégalais mo gënal nelaw ci cadre vote wax goko sax xamuñu sax ni ñi voté déjà diñu ñi voté xamuñu voté aussi nit lañuy voté DJ Maclou Doudou Diouf di wax make na sense nité fokk mané Doudou Diouf né waxé nak accept na globalisation dina am e commerce dina am tamit wanté lifi nak liñ ko né wax dé gabi fi ni Sénégal momul bopam nité fañ jako mom nité lifi nak so soté sen lifi sen am bi nga don wax non am nga point bu interesté bi nga race né lifi nak liñ ko tessa pour gater wax rek né lifi nak liñ ko upp Sénégal li ñom dañu jox Macky chance mi continuer lu mo def kon nak sénégalais ka dañu persona guñ ci lu leen france def fa ko de yes fo meni yes ni te lifi nak ñom sen lifi bi sen cefa bi ngeen nek ni sen cefa bi ngeen nek ni li amul bañ jëriñ ci yeen sen lifi nak competitive food pour ngeen export ba pare lifi nak almost 50% of article revenue bi ngeen mix ci lifi bi international trade dafa lifi nak dafa dem ci french coffers so li ni ban jëriñ la am ci yeen ba pare lifi nak deal yi nga xamné Macky Sall sané nako ak commerce lifi nak lañ koy té multinational company ci to be honest with you lifi nak c'est full sen oil bi ak sen pétrole bi amulen sen benefit su ki ñewoon du sonko jow togon su nekko sénégalais nit ci sénégal dék lu woni Ousmane Sonko mais ko chance hinda at li ci jox mi change system bi so lefi naka won lu ki di wax na lefi naka am dudu juuf mag ci gatal wax rek mu ngi melni sénégal paré wuñ pour génn ci miri sa France in a way pour mom c'est mbop DJ ma allo ma wa mangi koy wax no dudu juuf Allo, tant pis, allo. Continue. Non, je ne veux pas tout ce que tu dis pour dire que tu as dit que tu as fait le CFA. Tu as fait le CFA. Tu sais, tu as fait le CFA. Tu as l'ambassadeur français, ni de France, fils d'Italie. Parce que c'est le fils premier ministre qui a fait le CFA, mais il a fait le l'Union européenne. Day porter France plainte ci Union européenne parce que France moy détruire pays rew yi nga xamantene sen dom yaangi djel gal yi di ñew fi sen vice premier ministre moko wax fi waxo fi mu am crise diplomatique entre France ak Italie activiste yi nek fi yépp djel ko même fekkone aussi l'activiste malien djel ko ak le 2 mars le 2 ouais Where did you live? I'm not in Rome. Pour affaire, pour problème, Bobo. Problème, CFA, ambassadeur de France. C'est que vous me dites, Sénégal, nous avons occasion de vous amener. Moi, je connais, c'est la solution. Je ne sais pas. Je c'est pas la solution. Mais Sonko, qu'est-ce que c'est? Discours de vous amener. Puis nous, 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 amul kenn ko ko ñame wax digé nak du religieux yi nga xamantene ñom ñoy jappalé pouvoir bi donc amon nañ occasion bo xamantene dañ ko wara saisir buñu sonko décevoiré nak comme niñ ko doon waxé sank am na ñuy woté ñi naan dañuy dox gis nga man sama problème démocratie moy da ngay def lima bëgg ma bay la 5 ans defo lima bëgg duma la may 5 ans Nini dañuy wacc ci bédd bi jëlé la fofu parce que lolu c'est possible Ukraine def nañ ko ba nga xam tane dañu bëggol sacc ci bot bi en 2004 sen leader def léna né sen élection buñu ko bëggé sacc lank dé mais mom mo jitu tap OK nay may DJ mag bi tontu ci li nga laccé li kon ci nga rés ni ci dugg ak man bon ci mo rés dañu wacc rek xéxu ñu xulo wuñu dañu wacc ci mbéd mi réew mi bloqué ko ñu annuler élection yi bañ defaté élection yu baax opposition mo jam DJ Mac sa tontu ci lolu am yok ci li ma doon wax tam ci jëlal ko OK jërëjëf Doudou Diouf am DJ Mac man ci xaw ko gëna ko ci mala ak Doudou Diouf ko ci mala ci dama né côté bobu man na té bobu lolu ma répondre ko lolu parce que dama may wax ben affaire moy que né mom luy wax xam nga cour yi candidat affaire discours politique ci yoy non warta mo ne tax ay jini ma baye ko ni bogué dina dima bëgg wala
rek la ci mo dina def ni parce que bo setlo fini ñun liñu faral li Afrique bo soxla rew wala nga soxla da localité sa boko ngay taxaw ni li da ko def li dana ko def lay dana ko def lay dana ko def mais nak bo dé borom xel da ngay xala da ngay xamné ki li muy wax mones na né mais am nañu xamné tay jinn buñ tawé dina la li ak li ak li am nga droit sa bo ni discours dayuma son ko programme la wax benen bi mu kene dama lay wone affaire gis nga doudou tay man bo gis buguma sax ñoo hello DJ ma ba continue ci ki parce que dafa am ben sujet bu ñu wara wax tane moy analyse manam ñu gis ci résultat ay nga xamné ñoo la Waxal DJ mak wa jung la dégg DJ mak ya ngi won ak wonté ya bu nga wa jung la dégg ñu la dégg wa dama né doum ñep bëgg xam nga man wa dama né doudou ma yi ma lay ré question yi ma lay poser dama bëgg pour ñu lu ñu
pas question. Mais non, question. Mais waxna lifi nak understand na man mi sama bop xam understand na lifi nak lañ ko am globalization ba pare yene dik lifi nak commerce international trade yoy yep understand na ko wante luma wax moy senegal momut bopam te par senegal comme ning ko waxe yow ling ko waxe bu yagu ni yow agringa sax ne lifi nak senegal bu pare gu te mom bopam in a way agringa to lol nonu pare gu te mom bopam ni te lima wax ne lifi nak ni te ousmane sanko lu de pare wona def gene ci mbiri code colonial ties with france ba pare lifi nak gene ci fit france fa yi te fa bi amu benjeri ci senegal wante nak lifi nak pour me play devil's advocate doudou diouf lifi nak lañ ko buñ fatale ko ne la na xewon guini ni te bu guini gene won lifi nak dafa destabilize son currency bi so heñ na tamit senegal itam ñu ne ah buguñu bëgg luñu lu dalon suñ ne bu guini buguñu dal ñu so nañ teyegum difi nak cfa bi ak union so motax heñ ñu ne tamit ba pare one of the reasons anyway at least pour ñu continuer ak Macky Sall doudou diouf sa question bobu no yo su yexe nak yo lo fox ci lolu tamsir lolou dafa yom amul ci benn rew bo xamantene da ngay mom sa bop te do son ndax ki nga xamantene mo la teye du fexé sa kom kom tollu fo xamantene ding ko dir mbax wala ding ko upp kom kom wala parce que colonisation moy lan muy jël sa alal diko yobbu ci alalam ci rewam lool moy colonisation te France lool lay def dañ lay bloquer fo xamantene yow do bouger am na ñuy nan nañu xaar be mëna am sax suñu autosuffisance alimentaire. Mais yow sa politique alimentaire yow géré woko France ko géré tay état bi bu bëggo def ben toll pour dundal Sénégal mu né ko do ko def mu jex ben yoon indépendance dañ koy xex nekul lo xamantene dañ ngay ñew ñu né la waw jël sa indépendance mais France li ñuy def loolu la ko Allemagne defoon loolu la ko Allemagne defoon ñom biñu xexé ak Allemagne bi gagné Allemagne deful 2 ans sax bimu paré ci fay borom guerre deuxième guerre mondiale Allemagne déko fay ba mu jeex tak ñun nak France bu démé du tax ñu bayiko ñun dañ koy top. OK wala duñu gagné. OK dañ génné ci point bobu nonu. OK continue bu xaw li nga lifi ñu Doudou Diouf continue li nga paré so paré ñu génné ci point bobu move on to our next point. Continue Doudou Diouf. Waaw li lèr bi lèr moy nit mënu ñew jël salal jël sa nga ne pour une raison bo xamantene yeneen xeet yi wax nañ ne baaxul yeneen réew yëpp wax nañ ne baaxul réew mi ci boppam de ñaari président François Mitterrand ak Jacques Chirac ñi nga xamantene ñoo ko doon def wax nañ ne baaxul sénégalais yi ne li moo baax ci ñun léegi moo tax sama xel dafa delluwaat ci ginnaaw avant colonisation ba nga xamantene suñu maam yi ñi ngi doon xeex pour tubaab bi duñu dugg si biir am yeneen traits nit ñi ñu yo xamantene ñoo and ak ñoom ñoo and ak yeneen tubaab bi di xex yeneen nit ñu ñoo ñi pour ñu gagné leen loolu amon na loolu nak loolu lama jox loolu mo am Sénégal bi légui am na ñoo xamantene bu ñu mom ci bok ba paré ndax ñi ngi profiter ci système bu bon bi fi nek loolu mo am système bu bon bi parce que ci système bu bon bi fi nek am na ñi muy profiter moy ñi nek ci kaw. OK même touti doudou djouf dama bëgg fu nekk def dama bëgg reader some resources difi nak resources yi nga xamne am nañ ko fi ni ci president Sénégalais presidential election bi 2019 dembe le resources yi yeen jot defi very quickly rek duma mëna xamna jurit yeb wante ni andis ma waxtu ma waxi nak trop len ad rek ñi deklu kat itam ñu dégga ci les rien yi amna yo xamne jotté guñ ko yeen guñ betay comme nu doudou ki nak DJ mak dong wax sini repo sini sini yori porta bi fofu no nekkon Senegal demba diñu cover election mom mo yenen team si Ousmane li demna ma set nak na ko amete wa fona dem na di mo nga akoy bu ngini right so when I start with how to call Dakar sun bout bangel lifi na fona 47.50% mom la Macky Sall win idi 24% Sonko about 21% Issa 4.2 ak Madike 1.3% Gedi Way
Macky Sall 50.10%, Idi 25.5%, ak Sonko 18.3%, Issa 4.3%, Madike 1.9%. Pikin 50 for Macky Sall, about 26 for Idi, Sonko about 17.6%, Issa 3.8%, Madike 1.4%. Madem Fenen, Fatik, lifin naka lin ko tiesa Macky Sall fa am lifin naka 71.9 ki idu ni sa mo fa am lifin naka 6.2 Sonko 9.5 ak Issa 11.7 is ak raw fofu non sa wow okay Madike 0.7 ma set fanan la mu fon lay meuna waxti sa dañ dem colder do actuel ñu dem jurbel nit té fogna jurbel ki def na fa lifi naka lañ koy test ana jurbel sa gisoon na ko fini ana jurbel di té lifi naka mom ki naka ki try won na fa okay xama joxe kawlak xagn na ma gis jurbel ci kaw indi ba sombu jangé dem wanté kawlak maki 60.4 irisa 8.9 Sonko 13.4 Issa 6.1 Madike 2.3 wow so anyway resource yep ñu ko post sur website sur Facebook bi mu ngi dem rek check fofu non yeen tan di mais sur radio Facebook bi di ngeen fi gis yep anyway so DJ Mac resource gene ni li lan la mine ci sax yi nek Sénégal yi yow fo nga second round dina am ndax ci second ndax lan. Hello, yama diga. DJ ma. Côté bobu nonu tam sank sama njeni wax wax. Wa sank sama njel beni wax. Man lima dolu sank man la concerné parce bo setlo Sénégalais ñu xamné légui li mëna jël moy que né surtout kande jaay nga xamné Yalla def na ñu fi melni ki ak ki nga xamné moy sal. Jël deuxième second round dina am manam deuxième tour de ñom loolu lañu japp sénégalais itam amna ñoo xamné di jël né du warna mëna am mais amna ñoo xamné ñi nga xamné ay analyste la ñi nga xamné tay yi ñom ci walu politique ci côté statistique ñom amna lañu gissé mais ñom automatiquement dañ ñu wax né deuxième tour mëna su ta am parce que mbir mi lér na bu baaxa ba li tax ñom seen parce que les tay bo setlo ni ak opinion dina tay bo jé manam ñet région lañu gagné fén gagné ba nekul gëj bo xam 100% la ñu rawé ko Macky Sall li ci dess yépp Macky mo ko raw région yépp nak rek la mëna jox plus jasu ñew lu mo tax ñéñ ñi liñu jël moy après man analyse may dégg nit ñi di wax dañu tawné deuxième tour mëna suta am c'est impossible ñi né non lo dina am parce que amna ñeñ jilay yo xamné manam ñewogu ci affaire dafa am ku nekk dal sa gis mais man lima mëno moy ki nek man lima mëno japp moy lima sama xel jox moy sérieusement deuxième tour man gisumo lima gis fi premier tour Macky gagné rek lu da gis mën na am nak lima gis baxul mën na am aussi tam man sama calcul nax na ma parce que là kudu jum amul mën na am sama calcul baxul mais lima gis moy ki nek li nga xamné mom la sama bop gisal ko son bob na jappane bu conseil constitutionnel ñu ñu ma nek nak ci seen xel sérieusement mo nek seen xel xamna ne mon limu japp moy ne li mom la japp moy ke ne tay ki ne mom moy Macky rawna bu baaxa tay tam analyse limu jox deuxième tour man jappane dinañ fegg parce que nak mbir mi lerna ba paré lene nak moy sénégalais ñom seen bop position yi dañu wuté comme ni ni une position route ni né lañu non parce que position bi buñu bolé seen liñu am ak Macky liñu am manam mom mo ndir bolé mais man bu nekkone té ñu am nangulé Sénégal 15 raisons la wala 14 raisons ma lay jox 14 wala mu nekkone 10 ñom exemple tay ñom def nañ 10 10 def nañ ko ñom ñu ko 5 Macky gañu 5 fofu ñu dañu wona xamné ko soit alpha deuxième tour bin fay mais calculer nga xol sénégalais yi taux de participation bi tay jini ni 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 la
fukki région ak ñaar tay ji ni ma ki ñu la ma ki gagné nako ba ki kën gagné na yu bari ñu ci difi nakal yu ko ñu ñu ko fa bu baax ñu mak mak ma bakki sa bak makki sa dudu juuf makki sa ga gagné ma te man demba juñ ci gaay yu suñ jëj suñ journaliste ñu ñëk di jidd sopp yi resource di ñu ko sen di mako sen nonu man ko am fini resource am yépp ma am di bari yépp ma yépp ma ngi leen texte suñ page print en Facebook wall bi so ñu démé fofu nonu serveur radio ak serveur 67 ci an ko tamit serveur en radio fi en Facebook di nga ko fa gis fofu nonu resource li fi naka man invest yu ma li fi naka second round li fokk na makki maki a me marong wonte li fi nak resource ñu yu genn ni ak li fi nak comme li nga wax ma andana ci DJ mak dudu juuf lo fox li fo nga ne second round dudu juuf second round dina am man na fay am yi ma leer ba leer moy parti au pouvoir na wona du dem second round. Ce qui veut dire que man élection man sama bop dem pour man c'est pas crédible parce que dem second round risque la si ñom donc biñu dem second round do mané second round ñom mom dinañ ci ma forcer ben round am mo xawlo nak opposition bi dañ lay réagir man lool la japp ñom dal xamna né plus de 50% d'après chiffres yi ma gis ni. Hello DJ Dudu Youf. Ok, Dudu Diouf dañ ko mu ko lose de mu ngi disconnect. Ok, wante li fi naka lañ koy té sa di fokk na ñom ñaan ñep ñu ngi disconnect bi. All right, am séna né mëna té am ko la télé mbak. Oh, bye bye leen ñu lék ci li fi mbi tout rek ñu ma am leen touti. Wante li fi naka am Dudu Diouf rés na point bu important. Né ni té bu leen faté né li fi naka lañ koy té sa even before election bi di start fof di ñew sa li fi naka there was controversy. Ok, hama dem loose na hama kam ñeu kolat leen ba at ki loose na la ñom ñañep even before election bi hatu ko li start sa controversy faté ngeen li fi naka Khalifa Sala ak ki naka liñ ko Karim Wade dañ leen try pour block et que fi naka liñ koy tessa naka Amnesty International genné won na ben document ben dossier la sia di wax ne li fi naka liñ koy tessa especially Khalifa Sala li fi naka liñ koy té trial am bi won it was not hatu ko li there was something fishy about it so li fi naka liñ koy tessa ba paré ki ni economic community of West African State dia hatu ko community court mom tam ñu ufa benen ruling mënuma am Gavin ha mak mënuma am DJ mak ha try pour call Dudu Diouf way fe ma try pour connecter ki so ñom ñu gëné benen ruling di wax lasia ne li fi naka lañ koy tésa trial ki bi am Khalifa Sale in particular not necessarily Karim Wad mom fu nekk mom ñepp xam nañ lan la def mom so it mom amunta am ben lifin mënuma am ñi ha ma séna na le mëna defina anyway ci kanam ni anyway ligi show bi jéssa wante li fi naka buñ génné dossier buñ génné ruling bobu nonu moy economic community of West African State ñi wax ne li fi naka lañ koy tessa de wu sat ko li ak yi dañ ko téré pour mi jël bi gis advocate mi lawyer mi naka Khalifa Sall pour mi gis lawyer dañ ko won nek diko defim ba paré pour bu mi gis lawyer pour mi jël fi nak pour mi jël counsel so li fi ñu Sénégal sen li fi naka sen loi bi ak sen nguur gi violate nañ hat ko li am da law do li ñi le ko gëné won ECOWAS community court bi international amnesty international ñu gëné dossier ñu né li fi naka ñom tam ñu wax né li fi naka su gisé yi ñepp di pride ñu Sénégal di nguri Sénégal di traduire li fi ni au law article legal de judiciary dañ bëgguna try pour ñu téré ki naka lañ koy test Idrissa Sall from article participating in the 2019 election so lu Dudu Diouf di wax lolu make na sense make na sen hatu ko man am balance ya so luma wax no make na sen su nekké né comme kilolu demna comme nak li fi naka lañ koy tessa yi su hatu ko li am APA moy hatu ko ki naka parti Macky Sall bi then obviously he ñata tamit su nekké bañ nañ pour ñu dem pour ñu passionné comme pap they were party to this then obviously nañ bañ pour mi dem second round
what either way say fi nakale ko tes man resource ma gis ni yu so ñu seen ak yu so suñ peuple duñ broadcast demba ci gudi ak demba ci ngone yeb xam ngeen refi naka Macky Sall li gagné na li xama try pour li fi ñi ni anyway bala ñu close wante mu fi nakale ko tes anyway yu jéxal nañ sa in 3 minutes time wante xama seen na mu na call ki ni rek ñu ñu tag wante mbokk yi bala ñu bala ma tej fi ni so anyway okay mu dama am ñi dire yi xamna dj mak mom fum nekkala motax mu dama ko am ki ma sen na meuna am doudi djouf bala ma tech so ñi li fi so okay alright mu dama le da am ñum ñaar xana so ñi fi nak ma tagul len wonte lolu mo jota li fi nak di xoma de ngeen li fi nak suñ steam beginning bis nek ngeen won deggul ci beginning bi wérante amona fi li fi naka lañ koy tessa doori ji wax make na sense man te man lool lay wax man neen li fi naka lañ koy tessa man nit Sénégal ñom xam nañ ko su nekk fu nekk war nañ wax waron ñu xam ko su nekkal kuñ taana rek lan la pari indi so mu ngi melni sonaguñ ci Macky Sall day mbuga Macky Sall ñu jokk ak am li fi naka mandi tammi continue dum du bëgguna def kon nak na ngeen paré ngeen li fi naka nit Sénégal Macky Sall mu ngi paré indi imagine sénégalais bobu nonu te ci digeen ci faybor yu digeen ci fi xaaliss gu bari bari begen pare de li fi naka lañ koy tété li tolu billions of billions that of dollars lool la nit so li fi naka tax lu yepp hal li fi naka lañ koy tété Macky Sall so gese mi def lu def ko def pour Christophe Legacy nit xam na né bilay last banditam bilay last tamam nit dum na togati subi né bi mak win nako jéxal na wonte su bi ci next election dum na taxawati jéxal na ni c'est tout temps lañ len lakh li fi nak loi du Sénégal appel nit ñi si c'est pour presidency je sonne faté won tuul hin nak lolu sen loi bobu ñu génné won in 2001 jamono ki nak Macky Sall so li fi nak lañ koy tessa so li fi lolu dal dafa bëgg try su nekk dafa try pour def imagine Sénégal project am infrastructure project am bi ni kon nak mom legacy am lay try pour Christophe motax Ousmane Sonko nek na lolou defi dal mu nek ko lifi nak lolou ya khalis la te ñun su nek man dem elengen ma win candidate ma win presidency bi man dina lifi nak scrap lifi nak project bobu nonu ni ya khalis la ba fa na try ñu genn ci lifi bi scrap to try to cutel relationship ak lifi nak colonise ici moi France ba paré génna ci lifin nek nak CFA monetary system bi Sénégal nak ñom vote according to resource yi nga xamné jot nañ ko ñu ko broadcast demba tay yeb ak demba tay digen xamné lifin nak Macky Sall li jeexna Macky Sall ko mom so obviously lifin nak lañ koy test nak comme nous du dur jeuf wax né ñi Sénégal paré guñ dañ bëgg continuer rek lifin nak France di dañ jité li lañ elif kon nak lolu andana ci in a way so wante lifin nak lañ koy test so lañ digen wara fatale ko tamit in to play devil's advocate digen wara fatale ko ni ko tamit kon mëna wax ci jël bien rek gini bu mu gene won sen neba bu nun gini bu mu gene won ci lifin bi ci CFA system bi then obviously dafa amone problème ni té dafa déstabilisation de Kaba dafa déstabilisation de Kaba ba paré lifin nak lañ koy test mom even Macky Ousmane Sonko even do mu ngi try pour ñu yéhi nak court relationship colonial relationship bobu ak France paré pour gene ci monetary system bi CFA monetary system bi mom dafut ni té mom lu mu wax mu né lifin nak lañ koy test xam na lu daloon gini so mu né mom nak lifin nak lañ ko mom dina génn ci CFA bi wonte def prudently ba paré def ko ci lifin nak ci du ko yakamti dal nek gene wonte ni ko def sur lifin bi Sénégal nak ñom voter duñ ko yuhi nak resource yi obvious they speak for itself kon nak lu yuhi nak lañ ko sur Sénégal lu dudu jufti wax andana ci ne Sénégal paré gu ñom mom seen bopa so nak lolu mo fi dal lolu mo xew ci lifin bi man resource yi mom idea sound and clear moy duñ plus do nodi yep ci ton demé suñ Facebook wall bi sur radio Facebook wall bi sur de centre tam xianako ton demé fofu non fofu tam digen ko fa gis suñ paré nañ ko def suñ website bi wonte lifin nak mo ngi ko check en Facebook wall bi sur Facebook page bi
Results, they speak very clearly. Macky Sall moy gagné mom mom li ni té Abou Bi surprise waxuma né du am dé wanté dina ma surprise drop su nekké dem nañ second round wanté amna yu resources yu xamné bétay amna ñoo xamné ñoo wa goñ so defé nak wanté dal mo ngi ni si defé nak president electionist Sénégal mané ko dramatique na nak wanté lefi nak lañ koy tessa non la election mel wanté lefi nak tamit rek muy mang leen ngay gërem suma team of journalists yi ñom ka atiko am ñom DJ Mack ma ngi gërem atiko li am DJ Mack ak ñom ñom yi nga xamné ok fa na ki mo ma defindi ma set ki ok fa na ki le ma defindi ma set ma bëgg ko ni Doudou Diouf mo ma bëgg ko Doudou Diouf waaw ba rekoli xama duma la mëna bay nga nek ci lambe paré dugaluma DJ Mack mi ko bëktu bi tonté xamna ñang ko bëggal lifit fi di xaba try def ba ma ngi tej ci fi ni wanté mu nga xama sen lifi ma art ko fi rek bëggu xé mu nga tagu wanté rek ma wéxé Mack ba sen xara bi fo nga tagu wanté sama sen na ko mëna dugal di ta xamna so paré lifi mu du DJ Mack mu ngi la déglu paré na tontu yow da nga déconnect kon sa hein de banko def ci whatsapp de stop mo whatsapp ci stop mo mo mi ko konti de whatsapp fofu nonu wante ok mu nga wax gum so enbi mang don wax nonu wante mu nga wax gum ma try na sen am DJ Mack di te xamna so loy wax mu nga xam DJ Mack dugana ok you get prepare pour tech wante Doudou Diouf xawma la de nga yeen don deggal ma don wax off am bi nga just gene wante xama jox ba jox Doudou Diouf last cadeau bi ba pare xamna di nga DJ Mack na ci prepare na ci bëgg tontu so Doudou Diouf mu nga jël Allo lima wax ka nya danaka moy ñun da amna ko ma ko xamassé di du mëna accepté Doudou Diouf ak continue ki naka lañ ko am Doudou Diouf waaw élection yi naka na élection allo ba continue té wonté dañu ci xam ko ma paré ko ma ko xam na mo dem bu def xam mo ndax kenn ay mom paré call ci am ci Skype té du mëna jël Skype ma ngi yaangi am ci lefim fo na DJ bu du mëna am Skype fu ndu am technical problem so du mëna jël fi du mëna duggal kenn ñaar yi rek la am ci lefim fu nonu continue Doudou Diouf waaw ma nam election da fay election yo ha hello Doudou Diouf mo continue déguma la dé Doudou Diouf ya ma deg ma la dega voilà bunon na nek election yo xamantene bunon nañu dal Sénégal ci histoire Afrique bi nga xamantene bi légui mo magul bopam ndax bobu bi légui ñu ngi don soga am candidat bo xamantene ci Afrique bi nga xamantene mo magul bopam moy wax né mom sa bop mi ngi passé na dañu wara mom suñu bop Sénégalais waxuma sénégalais parce que ñi woté bari wuñu par rapport ak ñi nga xamantene ño nek population du Sénégal ñi nga xamantene ño sanni sen carte ci li carte yi won li ci ginaaw xamuñu ko mais li carte yi woné moy ñom dal dafa melni paré wuñu mom sen bop manam sen dundu dal baxa gumna sen dundu neex na len man nak nekuma ci cadre bobu dama japp né ñak yéwo mo japp sénégalais ñak leena yes deug mo japp sénégalais motax ñuy woté ñi woté ndax ñi nek ci kaw ñi nelaw mo gënal mo leen gënal té loolu lañu def di nelawal sénégalais yi bé duñu mëna fippu mom seen bop loolu dafa melni élection yi loolu la génné ñu leen ma di leen gëreum nak ci deglu bi xamna be benen yoon kon tam si jëlal ok fokk na ki fi nak latest scène momo paré moñu paré wona mo paré wona join si lifim bi xamba sen lifim nak lañ koy testa am du jëri jëf Doudou Diouf amma da ki ma ngi am ci ki ci line bi na try ifit nak lañ koy testa lifit nak try na mëna sen na mëna duggal latest wante momo du faté muslim bi ñoo paré wona join ci Skype wante DJ Mack dafa lifit Doudou Diouf mu nga stay lifit nak mu nga stay online rek ko defé after su ci jéxali té DJ Mack Skype am du dé def am problème su baay Doudou Diouf mi wax su Doudou Diouf waxé ba paré Doudou Diouf gëna na di Doudou Diouf gënena ok diga mané Doudou Diouf gënena légui ci ki naka lañ koy DJ Mack gënena xamna mu nga bëgg waaw DJ Mack gënena Doudou Diouf mu nga wax join Skype ma try lifi ma try Skype ni té xamna ñi tam amna ñoom momu de fa ñu nga bëgg dugga pour ñu wax ñoom tamit ndax ak latest scène ma ngi gis latest scène fofu nonu xama dugga fi ni ma call le Skype fi sama show bi waron na jeex ñoom tamit légui ni ba call ba sé da la bu da am
ok belle mot tout direct dañu avifé dak lañ koy nité Skype mom ko fu nga mëna défé li fi nak lañ koy téssa mass li fi nak lañ koy téssa conference what WhatsApp ñetti ñetti nit dak la alaw su mélé mëna mëna duggal ñi ni ni c'est finalité c'est mu ngey call pour bëgga dugga gis nga li nak mom li fi nak li comme comme am ni lay tissène wow lay tissène nga def yang si live on the radio nuyu nuyu mang la nuyu bu baax mangi sant bu baax okay soomale lay na nga waxe sa li fi nak lañ koy tessa am sa am mouthpiece neke mouthpiece nga am gene mouthpiece please ni teru mën ma dégga am sa na def li hey technology bi le momit tek me mele mo tuti ma def li fi oh speaker up man maxi man la di okay hello mo jout lay tissé ya ma dégga lay tissé ma lay deg bu baax xam ok nuyu mu ngok nuyu amna dudu juuf tamit ci fini ci Skype bi fini dudu juuf dudu yo ha ok nuyu wante la mbokk yi lay tissène dudu juuf ma nglay lay tina ya def ñu ngi nuyu ma ngi sant bu baax dudu ma nglay sant bu baax dina gëreum di nuyu auditeur auditrice sur radio yo di len sante di len geureum di len ñaanal wow late sen yow yaangi xamna yaangi do follow yaangi do follow wali fi nak di set taxala li fi nak resource fana le man suma gis Macky Sall la de yow lo fokk ci li late Macky Sall amata ngeen ko de wow liñu mëna japp dal ak li nga xamanteni manam boye bo mané ñun ñu gestu sori wu ci moy élection yi mom duggu nañ ci ci bismillahir rahmanir rahim tay yaakar tay ñaan yalla ñu dara te wut mu gene ñu ci ci alhamdullilahi rabbil alamin li nga xamanteni mom mo wad ci élection yi nak ñun ñëpp ñun ñoko gisal do comme niñ ko mëna waxé rek moy dégluna ay intervention yu bëré bëy donk ba fi ñuy wax ak yeen ku melni ñun wax deug yalla amaguñ ci lenn luñu leer lo xamanteni wax deug yalla gañu duñu dem deuxième tour amagul lenn lo xamanteni findel nako ci li nga xamanteni mom moy information yi nga xamanteni mom lañuy am lu jëm ci walum election yi nak tanef mom comme luñ koy waxé rek tan mom moy nga éliminer donk yaakaarna na tay buñu démé ba yexi fini période bi ni war nañu mëna xamné kon amna lenn lo xamanteni xeyna mu ngi xeyñ parce ko xamanteni xeyna da nga gagné won ak nombre de suffrages yenn yi pourcentage bu toll ni bi nga gagné won bo démé ba ci ben 7 ans ñu nan da ngay dem deuxième tour ak do dem deuxième tour kon yaakaarna né même bu fekkentene li nga def bax na itam bu ne war na xamne kon ya problème deglu na bu bax intervention du Diouf damay yakamti sax pour joindre ko ci lolu parce que day idée bo xamanteni man yaakar na ne télé yo télé wala bo radio yo radio yaakar na ne yalla dimbali na ma wax na lu jëm ci walum lola tay ci suba rek la muju animer ben débat néna len politiciens sen lapar ju metti sen dof lu gu metti yeb duñ ko yobbu almadi duñ ko yobbu fan residence duñ ko yobbu ay quartier chic yo xamanteni bo ñewon tay di len wax ay affaire réalisation wala ñak fayda yu ken xamul len nan la part fait faute une bourpa pour tout mais fan lañ ko yobbu ci ñun ñi nga xamanteni ñun ñoo dekké ci banlieue bi wala bok suñu mbokk yi nga xamanteni ñom ñoo nek ca dëkk ba ca Allah ba parce que nak ki nga xamanteni tay mom 5000 francs da koy teur wala mom boko joxe 5000 yaakaar na ni jox ko adinam koku pour nga wax ko amna lo xamanteni boko daare wax sax dang koy déranger wax na ko tay aussi am ñoo xamanteni dañ ma doon ray bima koy netali ndax neena len ki nga xamanteni mom day am problème 5000 bu mu défenso 5000 bu mu jëndele ay wa kërëm dara bo ñëwé tay diko netali ay naan ko bor yi ñu nek ñu nak sa dom ak sa jërbaat ak say set ñun ñokoy fay mom en fin de compte sa dang koy déranger parce que li ci ko tax moy mom xamul sax li ngay wax xamul li ngoy netali
mom limu xam rek moy dar ke yaakar na ne amna lo xamanteni vraiment gatché la encore une fois de plus gatché la ñun yalla dogal na on est apolitique parce que comme limay faral di wax rek moy li ci ne ñun mom ke ma samba jël rew mi ke ma deba jël rew mi kum ci munti doon dañu bëgg rek kum ci munti doon mu nek dans le bien de tout le monde dans le bien de tous les Sénégalais au profit de tout le monde au profit de tous les Sénégalais et Sénégalaises lol moy li nga xamanteni mom lañ bëggé ko xamanteni mom nga jël rew mi mais démocratie ci mu tollu ci Sénégal amna lu ñaawa ñaaw lo xamanteni ñaawul nañ ko té kenn rafet lu ko ay jënd conscience ak ay di wax nit ñi di leen diriger fi nga xamanteni mom li ñuy voter nit ki war nañ ko mëna bayyi mu tann fa nga xamanteni mom la wara tann tay ñaax nit ñi aussi bu ñuy tannati nañuy tann nit ndax raison bo xamanteni intérêt ñepp lay doon Afrique nak Sénégal surtout rawatina diko yaq moy dañuy tann nit parce que rek koko sa xaritou tamsir la te fekk na koko arranger wu rew mi baxul ci rew mi baxul ci dekk bi lolu itam nit ku ñuul da koy tanné te lolu doon na lu graw lo xamanteni doxalu dekk baxul ci rew am rew dañ koy jox ko xamanteni bu ñëwé dana défaral ñëpp du journée de Dou Diouf aussi ci limu wax ñun mom wax nako commentaire nako aussi tay ci ben sama ben xarit bu def commentaire ci Facebook mais lama ko wax rek mom mo li ci nek néna ko ñun ak France mom surtout France ñun lenn rek ñu déssé néna ko na wax mbokk peulam yek mbokk jolam yi na len wax parce que ñun ak France mom lenn rek mom mo ñu déssé moy ñi ñew ñom dañuy jënd yobbu ñu xawma dañuy supp xawna dañuy dagat ñu bal ma ci cadeau yi donc lolu mom moy lenn li nga xamanteni ñun danaka mom lañu déssé ak wa France tay ji lepp lo fi yëkëti nañ ko jëmbal ko France kenn mu ta gis yi li mu doon té ay ñu ñuul nafi ño xamanteni dañu jang bu soccho xat jang bu am seeni diplôme lu nañu daj lu ne té kenn mënu leena jox gëdd bi nga xamanteni mom lañu leen gëdd dana ko wax comme ni ma koy faral di waxe ci plateau TV parce que tay ana lan moy ya fusuk nit ku ñuul ba tax tay bo ne ciep tambalé ko ci aéroport ba tarnako aéroport ba bo fa taxay taw tambalé taxaw lepp lo fa ñak France la jëm nga wacc genn aéroport bi yek ci autoroute APS bi lo fa fay France la jëm ñu ne dé da way nga genn bu la yalla natto bu sa auto pan ci autoroute APS bi bo pané ci autoroute APS bi wo sa mécanicien téléphone orange bang koy woyé France la fay mu dem bu mécanicien bi ñëwé né la ah yow dé sa way señ bi da nga pan essence wala da nga pan gasoil amato fenn fokoy jëlé da nan la fi kat autoroute APS bi yépp wanté leyti sen yama dégga mu dem fa waw ñun mom leyti wanté lolu leyti sen wanté li nga wax ananasi wanté Sénégal amon nañ opportunité pour bi ni pour déterminer sen direction de kabi ñom ñu jël ñu votal ki ni nité xamné ñu xam li nga wax ni ananasi nité xam ba paré li nak Ousmane Sonko li da paré wona def wanté ñom Sénégal yi ko hit nak luddul jëf doon wax ci ñël ben doon ananasi Sénégal paré wu ñom mom seen bopa so lifi nak Sénégal difi nak ñom votal nañ kuñ bëlot votal ñu seen right la ñom déterminer nañ né Macky Sall lañ bëgga so Macky Sall lañu am so li nga wax ni ok di ananasi wanté Sénégal at the end of the day Sénégal ñom ñoo am pour make decision bi ñom make seen decision non xam nga mec décision bobu nonu tamsir dafa am lu bari lo xamanteni mom moko indi dafa am lu bari lo xamanteni mom moko indi gis nga bu fekente won ne manam lepp dañ ko jaaral ci yoon wa nga xamanteni mom lañ ko wara jaarale nit ñi bañ ñu seen bop mais dañ dul yé nit ñi dur juuf nim ko waxé mom moy deug dañ dul yé nit ñi tay rek néna la ci débat bi ma dul animé néna len boy jang école Karl Marx lañ lay jangal Victor Hugo Oncle Sam mais lenn lo xamanteni gën la ko jangal lay yé pour bu ëllëgé yow nga mëna xam noy gérer sa réew wala naka ngay contribuer ci développement réew mi koku duñ ko jangal nit ku ñuul ñun lu ci suñ ñoon ci Victor Hugo lu ci suñ ñoon ci Oncle Sam lu ci ñun suñ ci Karl Marx ba Karl Marx di wax ba légui lan la soppi ci ñun té ñun ku ci nekk sa mam boko jëlé référence lam la doon tiktal Karl Marx mënu ko bind Victor Hugo mënu ko bind keneen ak keneen mënu ko bind mais dañ lay perdre lo sa temps time is money and lost time is never found again mais dañ lay lost lo sa time
nga def ci ay Victor Hugo def ci keneen te am leneen lo xamanteni yow mënon nga ko jang pour nga gëna mous pour nga xam naka ngay développer sa rew waye duñu def lolu donc lolo waral tay nit ñi xamuñu lan lañu wara def moy comme li mala ko waxe ki nga xamanteni tay dafa ndol lan ko wara liggéeyal créer ko emploi am leneen loko defaloko ko ba mom muy am problème lu mu lek bo ñëwé tay nan ko ay français fa dañ ci wara genn ndax ni yeg ni mais yow en fin de compte yow mi koy waxal sa intérêt sax dañ koy déranger nit ki nak bo démé ba ki lay waxal sa jamm da lay déranger ya problème dudu ya problème donc li moy li nga xamanteni mom la mbir mi démé mais afrique mom toujours encore une fois dama koy faral encore di waxat ci plateau télé amul ben rew ci adina nañ ko xol amul ben rew ci adina buñu musa gis mu développer ak colonisateuram touba bi bëggul ñu dañ ñuy nax sutu rawatina france depuis temps de l'indépendance ñun ci secteur bi ñuy yëngu ku melni mimran daf ñoo poñé depuis temps Doudou Diouf waaw allô wa nga dégg wa dum nga duga Doudou Diouf me xam may Doudou Diouf mu wax Doudou Diouf dugal mom kañ boudé mom man na continuer kañ parce que limuy wax yépp deug la xana yok ci né ñi wara yé nit ñi ñoo leen yéewul moy ñan fimu nek ni ñi nek ci kaw duñu yé nit ñi journaliste yi yaakar na fimu nek ni ñoo seuss pour yé nit ñi mais ñoñu itam dafa bok ci ñi nga xamantene dañ leen di jënd té jënd bobu dafa yok ci at yi Sénégal jënd nit dafa yok ci at yi Sénégal DJ Mack bal même tout le DJ on pré mais nga continuer DJ Mack suñu ki yangi deklu mu nga login ci Skype nga tra joñu Skype continuer Doudou Diouf lolou kon il faut nit ñi soura il continuer wa yo mu nga continuer Doudou Diouf mu nga dem layti mi ngi doon wax de layti sen dégon na ko sa man mi dégg na ko ci fune fu dox leyti sen yama dégga man ko gissi ku him ci lambe leyti sen ok waxal Doudou Diouf matay ma sen na mëna am leyti sen waxal wa dem ko am lolu leyti sen di wax moy problème Sénégal du Sénégal problème Afrique di problème nit ci ñuul ndax dafa am ñi nga xam ya ngi dox jowit dawulen baxul ci ñom ma lay deg ma lay deg aha mu ngok leyti sen dugana wa leyti sen dulo wa ma lay way naka lañ koy téss bon té fi naka leyti sen ya ok ya ngey wax lu ya ngey ni ngey wax man ananasi won té da ngey wara faté leku hello leyti sen allo ok leyti sen fu mu ngey nek lay dug ak yene gisul mako dem ko mo ma deg am lan wante li ngi ngeen wax no Doudou Diouf ananasi wante li fi nak lañ koy tessa ah li fi stir ok ya ma degalé ci sen wante bi fi nak evendo ñu ngey wax wante bi fi nak am ha ma gëw go wa bac ci lu statistics bi wax ni ci statistics mu ngey wone li fi nak lañ koy tessa tammi wa ok statistics mu ngey evendo hatu ko li ngeen wax ne li fi nak am pour Sénégal mom bop am ak yoy ñun yeb yoy ananasi ni ci Sénégal France am CFA bi am ba ndirign ci li fi Sénégal mo élif dik ma sa ñu ñëwé Sénégal na effectivement tourner left magis France sama tourné right magis France sama tourné sama juto ci hin nak démé ci kanam di sen ci kanam France la sama ganaw France la luma lacc kanam mom limu dem France manako France mom dikabe sa yima ñewé Sénégal mom France fa mom so li ngeena wolé fi nak ba paré France mom lifi nak lañ koy Sénégal mu ngey loose halis go bari mu ngey loose alal especially sen exporté sen kan exporté nak sen exporté am ngi mu ngeena Sénégal fofu non mo gëna sophistiqué Gambia mu fofu yon wante sen export li fin bi competitive foot li fin naka len ko tese kanay djel kanay bugat pour difi nakat pour import based on article de CFA ak union ken du ko def ana dof onga desperate lolen am deugal ko ci kofa France wante steel tu nek even do ak yoy yep ak agrinasi
wante nak ma ngey wax ne li fi naka time bi nga xamne Macky Sall togon fofu nonu Macky Sall amna bari lum def fofu nonu defi naka sen economique base bi fu nek mu ngi compared to especially 2016 ma ngi wax jafé fi resource di ma nga xamne World Bank moko gëné wa wi nga xamne World Bank moko gëné comme ni li fi naka lañ ko té sen increase in hatu gross domestic product sen increase in gross national income sen in hatu decrease in hatu en debt public debt wa yo yep Macky Sall def lihi nak si time si jamono Macky Sall tombe jek jamono Macky Sall tombe so obviously am lum def lo xamne baxna ni wax deug bi fi lay ci sel am si jamono wax ne deful lu bax rew buñ la ko joxe wer sax di nga def lo xamantene baxna waye nak bo bëgge wéku si Banque Mondiale kan moko mom tubab ye ko mom rew bo len mënte togal dañuy ñew neera li ngay def baxna dañ koy bind pour nga gën nit ñi japp la fofu bu baaxé ak bu baaxu Banque Mondiale pour len fa togal parce que France bok na ci ñi mom Banque Mondiale du ñu xalaat mu wax né Macky Sall ligéewul Macky Sall wacc keneen ñew koku jox len ginaaw motax Banque Mondiale ni ak yoyu institution yoyu yëp sax ben demane Afrique noire dañ ci wara gën mu jeex ben ñoo parce que ñom amé lu ñu jëm dudun contrôler suñu économie wante yenako ala ñu contrôler suñu économie di ak naka lañ ko dudu juuf di wante lifit comme luma do wax señjël ben rek tay la seen élection dem la seen élection mi won ibrisso si nga xamné gëné dañ ko ci radio gi fi ni plus ko suñu Facebook wall bi yépp ñi ngey wone Sénégal bété ñu ngi taxawal Macky Sall kon nak Sénégal paré wu ñoo gëné ci exi France dañ bëgg continuer France di lañ élire rek suñu paré won pour gëné ci loolu ñu ko ñu def ko am fi won tell to on fi gën di amna dudu juuf mo xamna dafa wonte mais ma continuer dudu juuf mais ma continuer li fi mais ma jekali fofu rek mais ma jekali understand na yena ngey wax ne li fi naka lañ koy tessa en hejna election bi dañ ko fix ak yoy nonu man election bi amna ju bari yo xamne li fi suma gis da ñu dul lu jaar ci yoon wonte still mom lañ am ni ci man xam nga xëñ demb soñu la ma di ko barke demb suñu show bi nga xamné dudu juuf mu fi won ak DJ ak mu fi won lu man ak PCM ñu am ki naka politician ba bu nekk ki am ci ñaaka Omar Diouf li fi naka lañ ko waaw lak trône wa lak naka question yi neko su nekk ne li fi naka lañ ko ñu ne am di lo du waxi demb la sax man neko su nekk waxi demb la kon nekk fi naka nit te duñ try pour indil ki problème mu try pour indi Idriss Sall Karim Wade mu na understand ba xam nit mom it was obvious wati Idriss Sall nga xamne def international community bi international organization yi xam lay respectable comme ni Amnesty International gene dossier mu nga xamne man ko lo nekk diko wax ECOWAS sen code bi gene ruling bi nga xamne man ko nekk diko nim ne li fi nek duñ def ci ki ni si Idriss Sall jadd bu si yoon ñu ne mal ñu tamba di luma wax ne mal li fi nek la waxi dembala kon nak lu mën na ne kon nak ci su nekk lu waxi dembala kon nak election bi si bopam duñ jar comme ni nga ko duru ci waxe rek election bi si bopam jadd bu si yoon wante nak still comme ki mom lañ am Sénégal su nekk paré won nañ defi nañu lu se dal dañu dañu tessé nga xam nak mën te mën nañ ñu def protest vote dafiñ protest bot amna ñu bari dem geena dem vote ci luñ votal Macky Sall lañ votal even do su nekké ne xamna li xef fofu nonu defuñ ko votal Ousmane Sonko Macky Sall lañ votal kon nak Sénégal si bopam ñom ñoo paré wuta geena ci fi France ni mëga France li élire rek so mën nañ ko taxaw fi di waran di ko waranté di ko discuss di ko discuss be ganaw élek be nak gi ñew wonté li fi nak da ro de ci geena yaakaarna déggo li lay ci wax daguma la déggo li lay ci wax gis nga ñi woté xamu ñu li ñuy woté té ñi ñuy wotal dañ leen di jël google leen ci car kay leen wotel di xamuñu ni ñi woté té ñooñu buñ leen mossa yé ci li xew ci aduna bi loolu la lay ti doon expliquer mais sénégalais ñi nga xamantene yéwu nañ buñu woté Macky Sall té gis ko xamantene xeyna mën nañ leen ci génné bi fi ma lay wax fi sax itali ñom loolu lañuy wax seen autorité que orga ki Afrique francophone fi nga xamantene France ak mom ay façon wu élection rek dañuy def ay façon wu élection mais élection yoyu konté wul way dudu juuf balañuy def élection France dina décider kan moy gagné way dudu juuf munna mu lolou duma ko wéddi ni té lolou yagana ci Afrique nekul Sénégal rek MC Gambien mom so fi solo ñubul ben sakku malo ñubul len duulin rek né len voter ma ñu voter la voilà
xamna li nga wax yagana ci afrika ñun musu ñu éwu dañ wax dëgg bi fi amna ñu éwu nak wonte ñu bari ci ci uppa yeb éwu wuñ so dinañ so ñu bu lé xaaliss ñu bu leen saku mara ñu bu leen dugub ni ñu leen voter mara ñu voter la wonte still comme ki dem na ñom ñom cëm bop ñom ñu wara make decision bi ñom ñop cëm bop ñu wara dem def jang bi cëm bop ñom ñu wara tay bu éduquer cëm bop ni té defi nak mu mënni xolal kër bu yi nak sins barka dem ñu ngi tok fi ni duñ def dañ tassaré manifesto yi wax leen lan ngeen ma lan ngeen voter xam nga yow ya fi won kër mu ñu ko def demba ci suba ma ñew dugg ci rojo gi di représentative bi mënni statut ma xam ko def mu jang ni ñi xam lan ni xam ni sé ben registration def ko ben reuy du xob gis mu ko maybe tam wonte ben television du ko def ben television du ko def ben reuy du ko def li fi naka lañ ko téxi ma indi fi ni ci suba ci indi fi ci ngone ci ni leen li ngeen ak voter so leen dem maigre so leen dem pour voter li ngeen ak voter ñepp ki seen demba ci fi naka candidat ci yep joxe na ces manifeste ci reuy bi fi ni yow bi xere bu ñu fi yeen fi biñ ko tassare yaang fi won wonte ñak ñom luñ def dañ dem voter ci bu dé yow ya yor li ma wara lek nga xif lo ma bama xif lo ma jox ma jël lek parce que day mo dess lol mo japp population ni dañ leena xiflo bañu xif ñu leen di fay pour ñu voter leen bëggona DJ mak duga ci lifim bi ci connect DJ ma su nekk ya ngi déklu nga try nga dug joñu ci am ci WhatsApp bi am ci Skype bi kon ni té lifi nak ñu ngi am modern lifi nak am more people lo xamné ñu ngi am lay ci santam ci line bi fini té Skype bi mëna WhatsApp bi mëna jël lifin continue Doudou Diouf non lol la do wax élection façon ou ki la rek yak xaliss ndax parti bu nek au pouvoir da ngay jënd nit ñi xeyna ñun ñoo baye suñu ko jaay légui lolu amna parce que bo baye sa ngor nga japp ñak ngor tuba parce que tuba amu ngor ñun lolu lañuy dund légui ku la jox xaliss nga wotal ko ku la joxul xaliss do ko wotal té élection du joxe xaliss mais sénégal dem nañ ba gëm né élection bu amé rek xala ma dem wuti xaliss bu yom gambia wok mu nek moy gambia yit léti sen hello loti sen famu defu mute fi nambe loti sen su nek yaangi dug mu nga duga ah wonte man dal man lifi naka man duma ko gisee lifi naka lañ koy tessa bu ma ñu fi gëna loti sen ok mu nga duga loti sen yaangi wax dugal waaw comme li ma la doon wax rek gis nga manam dama doon wax farmu dag gis ka lepp lo gis rek amna fi exemple bu ne fang bo xamanteni kep ko xamanteni ñew nga te jëmu ci dara sénégalais fofu lañu def gis nga affaire bi do ay question ay tabaxal ni jaka wala tabaxal ni juma wala tabaxal ni tali wala whatever mbir mi dafa am li tubab di wax hémorragie moy dafa am gom bo xamanteni day nacc kep ko xamanteni nak yore nga rew mi te gom bobu nonu muno ko fajj d'abord wala au moins nga arrêté hémorragie bi manam li nacc dérèk jojju da nga essek te demaguñu fa rew baxon lolu da jox ko ko xamanteni ko xam li xew moy kep ko xamanteni bala ñu la joxati rew mi ñu xam yow lan nga fa def lan nga fa jarj mais pas xey rek muna bari wax wala xey rek muna dajale tay ji ni ñu yobu la nga nek à la magistrature suprême nga jiter ñu suñu ay institution lolu warul nit ñi dañoo wara xam li ngay jité nit ñi lan la li ngay jité nit ñi d'abord lan moy li nga xamanteni mom nga leen war jëmté donc comme nima la ko waxé exemple yi dafa am exemple yo xamanteni dañu fé né fang juk taxaw lolu tay képp ku ñëwon ko xamanteni ñëw nga pour régler ko koku au moins nit ñi dañu mëna xam né yow kat yaangi ni ci yoon manam par exemple tay ji ni pour régler nit ñi sen problème waaw mais pas ay détails ay yo xamanteni ay yu kenn xamul la té lolu ko gis lañ ko fi mais li bala rek moy li ci nek jamais au plus grand jamais africain du jangal moko len lo xamanteni dina yé moromu africain néna la dañ lay perte lo sa temps dina jangal lo xamanteni dula jariñ tay dula jariñ ëlëk waaw li ñuy jangal amul lan lo xamanteni mom mëna ci avancer rew waaw boy jangal nit ki dang koy jangal lo xamanteni mom dana tax rewam avancer naka lay def pour développer rewam amul benn rew comme ni mako waxe encore une fois
réew bu développé ak son ko wante di leyti sen okay leyti sen wante da nga wara fatine ko ñi nga xam def yeb nek sanel ñu carte ki Macky Sall du def yek ko sanel am ñu xam ne dañ jang xam li xew sanel nañ ko carte am na ñu xam ne ñu ci mbeda gi ci lifine nek bitiw rew am na xam na ñu bokk nañ ci ñu ko ñuko lifine sanel carte ñu xam ne jang nañ su du def rek ñoko ñu nga xam ne ñaka gor du ko niko ki waxe rek ñoko sanel carte xam nga lolou likoy indi tam fi ma nga dégg gis nga dama bëgg nga xam ne ci voto africain da ci am ba légui ño xamanteni xoluñu intérêt commun xoluñu intérêt commun intérêt personnel mom lañ di xol xam nga moy lan man kat gis na né xeyna ci nguru Macky wala ci nguru kenen yaangi dok yaangi dik yaangi non dok wonta continuer damay japp ne kayna Samsir amna fa intérêt Samsir sama xarit la ma dem jël sama carte may ñoña ngir loola Sénégal néw na ñi voté di xol intérêt kama manam di xol xamné ki kat ki fi né mu ngi dimbali man duma modou waye xeyna ñom Samsir ay modou lañ ma xol xamné kat mu ngi leen di jappalé man nekuma baykat waye xamna né ki kat mu ngi dimbali baykat ñinga xamanteni manam ñom la nekkal lool yëpp lu am importance la té dafa néw ci ñinga xamanteni tay ñom ñoy voté néw na ñoo xamanteni manam dañuy def ni nay joy nonu okay xama ñu ñew paracase pour ñu tej ci lifi waro ñu tej taba xafa rew go wote lifi nak day am duel leti sen te xamna mom leti sen mom sayum duggé rek mom contribution am daf di interesting wante lifi nak yow duma laj won na am DJ bak buñ ko amé won silam bi ak Doju Diouf yow ma laj la lifi nak lew tam leti sen si sa gis ci election resource yi nga xamné gis nañ ko li lan la mine ci sénégalais yi yow sa xamna obvious xamna ni nga wax nga ko ba paré wante xamna ñu jigen rek ma laj la bubu non rek bala ñu tej leti sen leti waaw nga ne répété watam ok luma wax moy lifi nak obviously kusi dugon DJ Mack ki naka lañ ko tess foko mëna dédé lajumu won Doudou Diouf wante lajou na DJ Mack wante Doudou Diouf yow leti sen ak yotam DJ Doudou Diouf lifi nak fu nek resource ya nga gëna lifi nak yep fiin na Macky Sall su deke win gagné na li lan la teki si lan la means what implication does it have on how to call the Senegalese ma implication la am si ñom dal waaw sa gis yow xam nga lool tay di ni lepp lo xamanteni mom la mëna wax moy comme ñun ñu koy faral di waxé rek ñun vraiment ni ngay gis ni ñu intéressé wu ñu par exemple tay di ni ku fi nek ak ku fi lu nek ñun li ñu soxla rek moy d'abord ko xamanteni dañu génné ci goutte gi xamanteni mom la ñu nek goutte gi ñu nek nak d'abord bokku na ci par exemple tay ni nga xamanteni wiru mi jël nako situation ak par exemple le colonisateur bu la France waaw nañu jël suñu destin jël suñu avenir dans nos mains lolu moy deug wante nak leyti sen wante bala ma doklu fofu nonu dana tok fi di xaar banque mondiale wante candidate di xaar institut fofu mu ci do ok leyti sen deg na li nga wante lifi nak candidate ma ngay kira candidate si ma go bak ci sama ko ci ma laaj candidate si nga xamne mom ngay am mi ngay tanasi kena li ndi candidate si ngay xamne lifi xana nga bëgg wax nek ben bi ci candidate si yeb ben baxu si na lolu ngay wax moy je wone sama djiga xana ci wala leyti sen lifi nak candidate si dama lost son connection candidate si ngay am ni xana djife nak candidate si ngay am ni kan lolu ni se lolu rek ngay am candidate si ngay am so based on the article am candidate si ngay am ni kan mo ci tene ko xamne mën na ñu bu rew ci kanam o lifi comme ni ko def ko ni ko nga bëgg rew bi dem ci kanam kan si ñoom si se gis yow kan nga fokk ne mom moy defen wa xam nga ñoom bo xolé bi nga xamanteni ñun jangat nañu ku ci nekk manam sa programme ku ci nekk jangat ka sa programme ñun ñi nga xam nga nit aussi il faut rek nga ñëmé wax li nga xamanteni mom nga bëgg def ñëmé wax li nga xamanteni mom nga bëgg def bokku na ci ñaari candidat yi ñom li nga xamanteni mom lañu décidé ku melni tay Ousmane Sonko waxna à haute voix li nga xamanteni mom la décidé
ki nga xamanteni mom modi Idriss Seck aussi waxna à haute voix li nga xamanteni mom la ci sidik waaw waxna ko ñu degg ko waaw waxna ko ñu degg ko moy tay gi ni ké prononcé wuna ci affaireu France CFA té ku ci nek xamna France CFA li nga xamanteni ñun mom lañ ci ñak ko xamanteni ay réserve am 400 milliards mom moy li nga xamanteni tay mom lay gadd def ko fofu mom mo ko wone ko ñun fuñ koy liggé ñun fuñ koy liggé donc man mënuma tay comprendre ñu naan ma France dafa développé France Afrique mom ko développé France Afrique mom moko développé sans l'Afrique la France n'est rien il faut que ça soit clair France bu fekente na ñom am nañ xam xam bu ñu liggé am nañu par exemple tay capacité bo xamanteni ñom war na leena mëna may alal ñun gisunu ko ñom il vit la France vit sur le dos des Sénégalais sur le dos des Africains parce que ñom nekké won fi dara luddul pilier économique jambour yi tay bu société bi ñëwé bu suba société bi ñëw ci walu pétrole ku nekk ci société bi fi nekké ñun commerce bi joto na déssé astaka néw sax ñu ngi koy bëgg jox wa France may laj Sénégalais ñom fan lañu jëm té pourtant tay ji amna ño xamanteni dem nañu di voter dem nañu di voter té ñom xamuñu lu leen ci yott commerce bu ndaw bi nga xamanteni ni rek la la wax mom lañ fi déssé won ñu ko jël tay ci ni diko jox groupe melni le groupe Auchan ñu ñëw di ñu nax naan ñu dañ leen di jaay lu yomb naan ñu dañ leen di réguler le marché Touba dafa mousse gi mu mousse moy bu ñëwé tay yow soxla sa dara bu ñëwé tay bëgg défar mbiram da koy jaarale manam def lu melni li ngay def dal di saboter sa mbir yow fim na ni lan lañuy xasse sénégalais sen marché dañu tilim dafa def ni dafa def na prix dafa cher xyz lolu lañ lay ray bu jaxé lak say mbokk mais même colonisateur yi autant des colonisateurs ñun donte féké wuñu ko mais lañ ñu netali moy li xewat jamono ji rek nak ndax lañ ñu netali moy amon na ay sénégalais de pur sang yo xamanteni ñom ñoo doon and ak Touba bi pour jay seeni morom kon tay ji ni amna ñoo xamanteni ñun li ñu déssé won tay astaka neew parce que il faut mo waxale ko ci ya yow ñi nga xamanteni té ñoo doom dem di jang ci dara ja c'est pas forcément ku ci nek da nga wara jang french or english kun mu neex dem jang leneen lo xamanteni amal na la njariñ tay ñoo ñu nga xamanteni ñom ñoo doon dem ci dara yi jang ba ne heure bu yalla may leen xam xam bu ñëwé dakar lan lañu nit ñi bëgg ñu def ñu gaddu ay course di ñaanal nit ñi du lolu ñooñu dañ leena war intégrer ci society bi ñoom ñu jëma xol ban façon liggéey lañ mëna liggéey tay ji bo jëlé liggéey bobu nonu jox ko ay tubaab ñukoy défar ñukoy def biko défar sénégal ñun xana ay consommateur rek lañuy doon wala kay nga yëkëti une tonne wala kay nga yëkëti do tonne ñun lool rek moy xana moy doon suñu liggéey tay ñun ñu jang am xam xam comme ñoo nangu choono comme ñoom am xam xamu commerce lu nekk ñu mënu ko def mais loolu li ñu koy indi ak liñ ñu koy tégué moy dañu ëpp doolé dañu ëpp moy tay yow da ngay déparé fi ni yoré 350 wala nga yor 1000 francs sanni jaay wala tamsit du joggé famuy joggé in England ñew jox la ben sagaru 5000 né la am kat commencé nga jéma def dara nga koy def diko def ba benn moment ñu indi kenn ko xamanteni da lay fagaagal benn min société bi ñu indi tay ma jëlat ci mom exemple ba mu ñëwé li suñu yaay yi doon jaay suñu yaay yi comme ko def noise bobu ci gannaaw de amna kuy def noise ci gannaaw dafa ma di jël li suñu yaay yi doon jaay mom lañu jël tay ji li di ko concurrence ak ñom naka lañuy concurrence ak ñom li suñu yaay yi doon jaay Mangene man de xamal li fe naka lañ koy tester man day sene yi naka lañ koy tester legi yow limay laaj ba ci ñi nek tay ñu ko nguur gi ñaata nit la fi table mbedd la financer sen ay études ba tay ñu mëna doon lu muñti doon ci dëkk bi ay homme d'affaires ay ministres ak ay députés lu ci muñti doon ñaata table mbedd ñoo financer sen ay études kenn xamul ni mu taw est ce que lolu da fay jeex ba legi légi lolu mo ngi fi kon il faut ñuy soorale wante di soorale ñi neew doole di soorale ñi yalla may ak ñi nga xamanteni ku fi ñak yi tax yalla mo la xañ parce que neew doole wax ak yalla suñu borom mo ko tek jamm waye kenn ko xamanteni ñu yaa ko tek sa bop ku sañoon tay da ngay am lu bare
toujours wax na la comme ni mako waxe ci plateau télévision yi ñi nga xamanteni ñom ñoy jaay table mbedd tay buñu sañon du jaay table mbedd xaliss bu bari la ñi am ñom di liggéeyal seen bop nek à l'aise ku nek bu nga nek à l'aise ah mais ñoñu dafa melni bolé wuñ leen ci population bi té ñi ma lay wax ni tam si pourtant ñoñ ñowol bëtt ko tay ji ni dem votel nga xamanteni mo leen di lor sax amuñu ko do xam nga né problème amna problème kay mi agana am problème yagana am mané ko problème yagana am télé nak légui buñu jëlé secteur yépp dënk ko ko xamanteni bu ngone mu dajalé recette yépp dem yobu xaliss bi ci sax fanan afrique wa ñun mom bu yagé en fin de compte fuñu jëm fuñu jëm suñu transport jox nañu ko suñu port jox nañu ko suñu lo mu ci xaraat ci dëkk bi rek jox nañu ko kon ñun nan mo ñu def té bo jëlé gaali jëni buñu jëlé gaali di dawri dem espagne ñu commencé di ñu rejeté wat di barre sé ay cop nan ñu dégé na ba rek dégé na def ni waru la ñëw ci dëkk bi immigration clandestine lu kenn xam té fekk na ñom ñoñu immigré lo ñom ñoñu immigré lo afrique buñ ko bayé won ak ay ressources tam kessé bañ ko exploité wala bañ ko sacc dem yobbu ko fenen doomu afrique du dem du dem di immigré dana tok fam mu na tok ba mu na liggéey yalla dimbalé ko fa cialam nga xamanteni mu la ko ram suñ nguur yi nak mo gëna mek lool suñ nguur africain ci ñom ñoo gëna ñoo gëna ñoo gëna ñoo gëna xaj problème suñ nguur yi dañ def loolu parce que liko indi moy population bi nga xamanteni ñom ñoo nek ci dëkk bi ñom ñoo amul fulla nit da ngay am fulla nit da ngay am fayda man do dajalé say milliard ba paré bo mu leer na yow té ci bu sa nguur jéxé da ngay dem bay ma dëkk bi may nangou ngay lepp ci sama tour lo xamanteni ken xamul luma koy fayé exemple bi mala mëna jox Senghor was the first president of this country man société la fi ben domam am Abdou Diouf mom mo ci tok ñun da déguñu ben société bo xamanteni domu Abdou Diouf mom moko mom Ablaye Watt mom mo ci tok Karim Wade li muy bari pexé yépp gisaguñu fi ben campagne bo xamanteni dañ nan Karim Wade mom moko mom wala Ablaye Watt mom moko mom Macky Sall sopp ci momi tam non lay dem kon ñu li ñi lebal yépp sama dom domu keneen ak domu keneen ñu ñoo fi nek di ko soto di ko fay compagnie bo ubi ñu lay rawé ak tax sax ñu ken xamu té ñom ñiko lebon anañu man kay bala neex ñu né ah domu Abdou Diouf kat société ma ngi ni da ngay fay impôt mom muy fay impôt motax bor ba ñu ba sen papa lebon mom mu ngi fay yow yaangi fay wante lefi nak balam du wax fofu non leyti sen wante nak lefi nak mais mo wax fofu non rek ma tontu ci lolou non rek li nga wax lolou deug la wante lefi nak ak ñu mëna wax ci ki Macky Sall bu mu togi ci nguur ge tay lefi nak sen mo yaangi wax sen public ten debt bi ñu hin nak bu mu togi ci nguur bi tay wañi na so di nga gis ne lifi naka li ci jëme bi ci kanam li ñu wara fay su nekk comme ki ñu mu ngi tok ci nguur gi waat mos like li mo na gën bi ni then obvious xej na gëna wañi won ci fu time nga xamne togon na ci nguur gi debt bi mbor bi nga wax nonu mu ko wañi mu ngi don wañé ko almost for 20% below than how what it was so Macky Sall at least def na liggéey ci fofu lady ama indi dudu Diouf mu ta mank mu kam say mu ngi nokko won dudu Diouf tra dudu Diouf wa kan naam ni ku koy wax ni leti sen dudu Diouf leti sen wa ko xam mala like nodo waaw doko tamsir pour ñu continuer rek fi dafa bari ay phénomène yo xamanteni ni phénomène yu bare yu ñu wara régler la gis nga xam nga africain surtout rawati na sénégalais dafa téla bëgg luxe xam nga luxe bi ñu bëgg ñu mom mo ñuy ray ndax luxe bi xam nga mo lan moy ay tali han ay li ay lé ñu loolu yi nga xamanteni mom mo ñuy tabal gis nga bala nga defar ben infrastructure ben détail war nga mu na fexé di jëf di bu élément de base nga défar élément de base moy li gëna yees bi nga xamanteni tay dox tax boko joxon def bi mu jënd moy lu jëm ci suñu walu économie d'abord ñun deug la on est indépendant du lool lañ wax qu'on a une indépendance since 1960 right yep
mais ñun indépendance économique amuñu ko indépendance économique amuñu ko té ñun suñu indépendance dañu wara indépendance économique am indépendance lepp lo xamanteni mom mo top mais top ay nit rek rew mo xamanteni da nga top sa rew mom diko tontongé rek diko séñu han tayo bo joggé fi ni kep soxla waxuma la sax bëgg dem seen dëkk musna ko wax journaliste yi journaliste bi dama posé question mu neba xana muso xana xamone Sénégal dafa ratifié convention OMC organisation mondiale du commerce man ko xana Sénégal mom li ray ay domam rek ak li toroxal ay domam mom lay signé han ñaata yoon nga ci tay problème de Chine ak problème de US yeen seen kanam la yeen yeb China and the US ñaata yoon lañ ci réviser wa seen ay contrat han ñaata nga fi gis ñu nga di jëk kenn xamul ni mu toll parce que bu démé bu arranger tout China they will call the US guys and tell them now we have to check the contract back wow bu démé ba arranger tout US dañuy call wa China ne len kalen kat ñu togat ndax ñun kat li dañ koy ñun nak ngay gis ay convention yo xamanteni danaka bu nga wax ne yow avant nga djutu la fi nekkon le cas de mimra mu ngi ni yeen say da ngay wax ne mimra sax gay na re yow dossier bokku ci du dossier bokku pour ci wax ok nay bala xama dugal degal na li nga wa leytisen xama dugal Doudou Diouf ni ci tam mu ngi dem ci fu nek ni ñu paré pour tecc ci Doudou Diouf da nga bëgg sandi sa last cadeau ko def ñu paré ñu lifé naka lañ koy tester am dugal paré ci tecc Doudou Diouf ah xala ta ga tok auditeur be ci tole li leytisen wax amul lenn lo xamantene dañ koy dund ci limu wax xala yo wax kay ya nak xawma ni ñi def ba yeen nit ñi parce que ñeneen ñi aussi nim ko waxe ñoko tay né nak dina metti ci ñun de buñu dogul mais jog nak jot ñu ñi par lool da la amone luma ci yob ci lool jëlal tam ci jërëjëf jërëjëf Doudou Diouf leyti sen sandi sa last cadeau briefly rek before xamna bëgg am nga ji bari nga bëgg wax time ala wuju leyti sen ba jox la nga jël sa last cadeau rek kolefe ma paré pour tej fini bu nga to sa last cadeau leyti sen leyti ok gisuma leyti sen defuna dem na de gisuma ko de ok anyway li fi naka kon non la non ngeen dega ñun barka demba be tay ñu ngi nek di cover election yi Senegal bi leyti gis na leyti sen yang fa leyti waaw legi waaw mu nga ci sandi sa last cadeau rek waaw xana liñu mëna def rek moy ganaw ba ñu sante yalla sante ñepp gërem ñepp surtout ñi nga xamanteni ñom ñoy deglu sere radio di wax rek ne dal buñu sañon il est temps doomu adama yew il est temps doomu adama yew te xamne amna ci yu bari yo xamanteni ay tiaxan la nit ñi mënuñu fe nek tay ji ni kep ko xamanteni nit ñi fi nek ni bëggatuñu sax am experience ci dara bëggatuñu am experience jangatuñu lepp fi nek ni dañoo dawal politique bi légi est ce que réew mom politique rek mom mokoy defal ana bay ana sam ana lepp lu lo mon ti xalat yeen fofu ngeen nek ci England ak ñen nek France tay ñom xam nañ ne ñi nek ci agriculture ñi nek ci élevage ñi nek ci leneen xam nañ ne faalé wuñu kuy liggéey ci gouvernement Africa nak c'est le contraire il de opposite tay ji ni yo bo liggéey ci nguur sax kenn du la considérer nguur moy lam nguur moy lam li nit ñi dajalé sama xaalisu tamfir xaalisu kenen xaalisu Doudou Diouf xaalisu Didier Mack ñu yëkëti yëpp dajalé ko yëkëti ko tek ko ci salon né la yow lañ ci wolu nga def ci lu la neex loolu dala africain yi di dawal loolu ban jariñ la am nan nit ñi dem jangi am xam xam ku ci nekk am métier mo mëna def gëm sa bop liggéey yalla dimbali la té ñu bayyi way politique yi ñu top bu dé bëtte ñu ñuy toroxal li ñuy def yëpp ñoom amu ci kenn ko xamanteni bo fi taxawé itam lu ñu defal lo xamanteni xam nañ ko kon nañ nit ñi téla yéw nañ nit ñi téla yéw gis nga jour élection bu doon sama carte gi man kessé dañ fay jaar sans sa carte continuer dem defi sa liggéey
parce que lolo yi fi sess de ñu ngi ñaax ñepp ñu yewu jema xam ni nga xamanteni non la afrique du doxé ba fa nek di perdre sen temps ci ay problèmes politiques ak ay problèmes diwnéna li wala diwnéna lay wala diwnéna la ci def na surtout jeune yi nañu gor gor lu dem liggéey fi kenn du fi am dara te liggéeyo liggéey rek mom moy maye nañu bayyi sen tiaxan yoyu bayyi top nit wala bayyi top yaakar nit bayyi sa liggéey fim nek ni rew mu melni Sénégal da ngay gis ponkol mo xamanteni tay boko yob won te tolya mu bay am lolo ak lolo mais xam nga la muy préféré dem tok ci plateau télé di wax nit ñi lu ñaaw ndax nit ñi ndax ñukoy defal enveloppe ak yu ñak fula yu ken xam lolu du deug du ngor te ñu ci yobale ñi nga xamanteni dem ak barké debu ñom ño nekkon gorñi ñen nekkon gorñi sax tay ji ñu ci lobbying bobu nonu nga xamanteni yow bo ci bokku nak day melni yow bokko ci rew yi kon lolu baaxul nañ ko tek ci souf te gor gor dem liggey rew mi ay wax duko avancel wax lu rawati na wax lu ñaaw rew mi liggey mom mo koy tax avancer buñ bëgge avancer bo ñun ñep nako ci nek tak sa tumay ñu gor gor dem liggey ku ci nek fann wa nga ne ñay sang xari nañ dem sangi xar ñay dem bay nañ dem bay ñay dem sammi nañ dem sammi ku ci nek fann wa nga ne fexel yal ngeen gor gor bu développer mu jëm ci kanam mais li ñu yaakar ne mom moy développer rew dañuy nax sen bop rew mi développer wul tay développer wul rek waxatuma la nak di émerger parce que liggéey biko wara yobu fofu non population bi nak woon ko liggéey nan nit ñi dem liggéey te bay tiaxani loloy deug ñu ngi sante ñep di gëreum ñep di toob bu baax di jéggulu nak kaddu yi xawna deugër waye situation bi rek mom moko laaj ñuy balu ñep ak bal na ñep ak dal na ñala bo li jéggal amen jeureu jeuf leyti sen jeureu jeuf si dakana nit ñi liggey ba paré defé nak éwu lolu mom la lefé nakana nit ñi liggey de éwu lolu day mom advice bu important la mang la gërem di la gërem ati am leyti sen di gërem du sama ko bi dudu juuf tamit di gërem obviously ki nak lañ koy téss DJ Mack nga xamné barka dé ba tay yépp mu ngi ci participer bi si mom moy suñu yori portab fofu ñu Sénégal fofu mu ko ligueyam refet na trop ci fan yi yep li gis ngeen ligueyam ak journaliste yi nga xamne mom la ñom andona mom ñom ki naka lañ koy teese Ousseynou Sow man ko gërem di gërem Doudou Tian di gërem Alex Sagna di gërem Fatou Dieng ak Jem Jay man leen gërem yeen ñep journaliste yoy ñono ci nek Sénégal di ñu tassal xibaar gi fofu nonu ku ci nek dem tassado dik Sénégal yi di ñu indil fofu nonu lu xew fofu rek ngeen indil ñuko ñu playel lako ci radio bi man leen ci radio ak ci radio centre ñu leen gërem suñu team bi yep ñu leen gërem bu baaxa ba ci ligue bi ngeen def fofu nonu di gërem ati sama colleague ci ñi nga xima am ci naam ñima amon ci panel bi ni moy ci ñeël be ñeneng lu ndeg ak ci DJ Mack suñu senior reporter bi fofu nonu ak Doudou Diouf ak ki am lay tissé mi joñu leteron mag na gërem bu baax difi nak ci nak ñena dañ yeen sénégalais yeen li waxon pour ngeenem tané lu man ko day wax rek yeen li wax pour ngeenem tané ci nguur tané ngeen ci nguur su nak am na yu resource yu gën wonte fokk na Macky Sall mo jël so anyway mag leena gërem yeen tam mag leena wislock si lifi nak lañ koy tessa am di ñaanal ñi nga xamné dañ ci tammi campagne bi nak lañ koy tess campagne bi yalla dafa gi adina yenal yalla oyoful su sen kaw ma tiade yi nak sen family sen jabot bi di len offer my condolences ba pare li nga xamne defi nak dañ gañi won ci lolou nonu tamit ñom tam yenal lañ yalla ñu am wër ñu gaw wër genn l'hôpital ak ñi nga xamne ñu ngi febatam yenal lañ yalla may wër ma ngay na gërem yeen deklu kat yeen tamit gi difi nak di se sogi se ñuy def li ni pour yeen tax motax ñuy defé nak ku ci nek bayyi lifi nam soxlam di ñew di ko di indi fi ni digay bi neexut man ma demba sen ak spécialiste sam yu mi starter show bi starter radio bi ni ñom ñu gaay mën nañ la wax fi ken fay fi ken ñi gisa ñu nek ci radio bi fi ni di indi presenté yi fi ak journaliste yi nga xamne dañ ñewon lifi fofu non lutax muy jottax ñu di teñu jappale ñu ci li ni lifi nak lañ ko mëkkas dañ fonk ci sa ni sœur motax ñu taxaw ci ñi jey nek ci radio gi fi ni yépp ci sœur ñom leeti sen dem ba sen Mamadou Fall Doudou Diouf ak ki nak la leeti sen ak ki ak ñom ki musu ko rasidi bi ak ñepp ñu nek ci contribute fi ni yépp dañ am leneen ñu ngi def
wante su gisee ñoom ñu ngi dajoo fii nii di ñëw fii nii bu ko seen bëgg suñu askan suñ kasaan dem si kanam moo tax ñuy bàyyi seen soxla yëpp di ñëw fii nii def man mii ak man muy wax waxa yeen Tamsir Diouf li fi naka kenn mësuma fee fay kenn si li fi naka si xaalis li fi naka dañ ko di dañ ko def bu ko seen bëgg seen cosaan kon nag di ba ma dëgëral lu judd Diouf di ak di du Diouf dama wax ne li fi naka am suñ ñëwee indil la saako maalo pour nga o indil la dugub o whatever pour nga vote rek pour nga dem vote soo ni yow sa bëgg sa di fi naka te doo xaa doo sedd bi nga picture ñun nag ñi nga xam ne ñu di nekk fi ñu ngi sedd si biir bi nga picture su nekkoon ñoom ca fi woon bëgg bi nga picture bi di bëgg xaalis o bëgg dara ñu kon évitam ñu ma laaj seen xaalis wante muy sati ma sati rëju ba tey 2016 ma dugg 2016 dañ ko dañ fu dañ ko lonc ken musuma fe fay ken dañ ko ñew pour def because askan bi dañ xam lan mo important du ñu tay pour def motax ni fi nak ma ngi leena gërem bu amul ak ñum ñep ñu lay nekk ci liggéey bi fini ak suñ nga xamne suñ ñu team si ñom Doudou Diouf ak ñom lay tissene ki dox ci ki nak lañ koy tissé DJ Mack ku ñu most recent di join ak ki jokkel la ma ngom ñep ma ngi leena gërem bu baaxa baaxa ba di mu di leen mënu ma leena fay kon nak loolu ni ngeen ko déggé yene li fi naka diklu kat yi ngeen fanana jamma be benen yoon bi lañu oyé open mic special si Senegal presidential election 2019 yeur ngeen jëf man xam ci ciuf be benen yoon mbokki auditeurs séré radio ngir dab sen banner élection présidentielle 2019 ci Senegal séré radio nek fi ci Angleterre dina and ak yeen ci élection ci ndjel ben ba bassen jeexantal ba lolo tax mu fassiyene leena jox ay xibaar yu wërte woor ci élection yi ñu tan nak ay réseau yu bari ci biir Senegal ngir yobbu fass ñuy ndaw fu ci melni fofa sa Ziguinchor Alex Sagna dina fa nek sa région de Louga ci biir Djolof Doudou Tian mo ñu fay nekkal ci biir Dakar Grand Yoff dinañ fa am ki nga xamne mom mo nek Fatou Dié Dakar ville dinañ fa am ki nga xamne mom mo nek Dame Ndiaye waye sa région Fatick fa nga xamne fofu la njiti rew mi dekk Kalin fay nekkal di Makayre Ndiaye ñu gën ko xamé ci Didier Mack kon mbokk yi yeen ñi nga xamne yeena nek bitim rew élection yi da ngeen and ak Téré Radio nek fi ci Angleterre dina melni yeena ngi ci biir Sénégal Séré Radio dal moy sen radio liko taxa jog moy xibar leen xibar bu werté woor communiqué bi nak ki nga xamne moy directeur radio bi Tamsir Diouf mo leen ko doon baxé mbokki yeen ñi nga xamne yeen nga yëngatu ci walu ndjay ak ñënd mané radio bi nga xamne mom moy Séré Radio nek fi ci Angleterre ubil na leen ay buntam budé entreprise nga yoré da nga am événement kam conférence meeting ngay jaay ay produit lepp lo mëna yor mané Séré Radio ubil na la ay banxassam mën nga leena contacter ñu defal la publicité ci kalama boko bëgg mo xam français Séré Pula English espagnol ci langue bu ngeen ko bëgg rek ñu defal la publicité mo xam da nga nek modou di exporter wala importer nga bëgg nit ñi xam la yoré sa place té kenn xamul fi nga nek ci réew mo mën ta nek fu nit mën na nek ci monde bi mën nga dégglu suñu radio par application da ngay dem Play Store tapé Séré Radio joko leen ak ki nga xamné mo mo nek Tamsir Diouf fofu sa Angleterre da ngay def 00 44 20 70 97 38 32 wala nga dem ci WhatsApp bi ak Viber 00 44 74 98 67 93 82 wala nga bind leen ab bataxal da ngay def istjo@serreradio.com jokol ak Séré Radio ñu defal la publicité bi muccu ay kon mbokk yi Séré Radio dal moy sen radio moy dab sen banner rew mo meuna nek jokol ak wa Séré Radio ñu defal la publicité bu muccu ay